أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك نحمدك ونستغفرك ونتوب إليك. ñu ngi war a tàmbale tey ci àtte yoo xam ne lépp génn lu aju ci wàllu jigéen. ci ay bis yi jàll doon nañ ci jàngale loo xam ne ci ni ko yàlla binde ci la aju ak i àtteem. tey aay bi nga xam ne ci la ñuy tàmbale insha allahu taala maanaam suñu boroom ba tey ci jigéen ñi lay waxal rek ñu ngi aju ci wàllu fase ak lan mooy fase danañ ko xam insha allahu taala. yàlla dafa nose dundu doomu aadama yi wan leen niñ ko war a doxale ma nga xam ne su fekkee ne nit ñi fase nañoo moom ëllëg itam duñu am aw lay ci ñàkkoon a doxal ni mu santaane, ndax ñu santaane lépp leeral na ko yeneen ci leeral nañ ko li ci des ñu ñëw di jéem a gëstu bu baax ñu ngi koy leeral. ab jullit su xasee nekk ab jullit dafa tënk ci ndigal yàlla yi, looloo ko tax a nekk ab jullit. su tënkuwul ci ndigal yàlla yi du nekk ab jullit. gannaaw nee na daa tënk ci ndigal yàlla yi nag kon wax dëgg war nay diglu yàlla ci li muy def ba xam nii la ko yàlla bëggee wala yàlla bëggeewu ko nii. kon ñu ngi war a tàmbale ci wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruu. xam naa ne sax ci jàng lu bëri ndax li ci aju dafa bëri te am nañ bopp yoo xam ne si dañoo wax ne bu fekkee ne ate yi ci aju ci wàllu ak jullit mooy koo xam ne dafa tënk ci ndigal yàlla yi. moo tax ñuy wax al muslim mooy ku womatul yàlla. loolu la baatu muslim di tekki. ndegam dangaa wax ne dangaa womatul yàlla nag kon war ngay diglu yàlla ci li nga xam ne noonu ngay doxale sa dund te bañ ko, ndax kat sa dund gi ngay dund wutal nañ ko ay yoon yu mu war a jaar. soo xamul yoon yooyee faaw moom lenn bi sa su mooy seytaane di rëdd ay yoon ñuy jaar. war suñu borom di wax lu bëree bëri ci alquran naan bu leen topp yooni seytaane yi wala tattabiu xutuwaati seytaan, comme day wane ne seytaane am na ay xutuwaat yoo xam ne da koo tàllal mu nuru lu jub te fekk jubut. xam ñi ci jaar da leen koy rafetal ba mu rafet te fekk demewut noonu. yelloon te ne ñuy jéem a gëstu ni suñu borom bëgg ko doxale suñu biir kër yi ca la aju ci wàllu pase ya la ca aju ci wàllu atte yooyu foog naa ne néew na lool xam-xam bu ci aju jëm ci gën a bari dañuy fasee li nga xam ne moom lañ fekk suñuy aada ñu koy doxee ca noonu te fekk nag suñu borom subhanahu wa taala ku mat a diglu la ci lim bëgg ñu doxee noonu. kon wax naa ne li ñuy ci tafsir du mën a bari lool ndax la ci aju ci ay atte daf bari. a'udhu billahi minash shaytanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون صدق الله العظيم. sun borom subhanahu wa taala ginnaaw bu ñu dimmini ko ci waxi mufassiruun yi day wax ne wal mutallaqaatu ñu fase ñi te ñu nekk ay jigéen wal mutallaqaatu ñi nga xam ne dañ leen jigéen ñi nga xam ne dañ leen a fase yàlla ci alquran day ijmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw di tafsil wala sax suñu borom bu ijmaalee ci benn barab mooy bu bëmbëstalee ci benn barab dana ñëw faram-fàcce waat ci beneen barab ñooñi nga xam ne ay jigéen lañ te ñu fase leen suñu borom nee na yatarabbasna nañu néggandiku bi anfusihinna ñoom seen jëmmi bopp laa wax nañu néggandiku salaasata quru'in ñetti quru duma ko firee nen salaasata quru'in ñetti quru ba ñëw ci wóote gi nga xam ne am na foofu kon ñi nga xam ne dañ leen a fase du caagi ne ñoom ñëpp ñooy jàpp idda waaye ñiñ fase te ñuy jàpp idda mooy jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër jotoon nañoo sëy ak ñoom te itam ñu nekk jigéen ñoo xam ne ñuy gis baax lañu ñooñu nañu xaar salaasata quru'in mooy bu leen seen boroom kër fase nañu xaar salaasata quru'in bu ñetti quru yooyee jàllee nag su ko defee bu leen neexee mën nañoo sëywaat ci beneen góor moo tax al aima al arbaa boroom xam-xam yooyu nga xam ne yu siiw lañ muy Malik Shafii Ahmad Abu Hanifa wax nañ ne aaya bii donte dafa nekk umum teewut ab jibéer moom buñ ko fasee da ciy génn ndaxte moom ñaari quru moom lay jàpp moom lay toog ndax genn wàllug as gor lay xaar te xam ne ña quru ci boppam mënta séddali ko ñett mëni si koo xaaj moo tax ñu matal ko ñaari quru yooyu moor koo xaar li ma wax itam ci ne jigéen joo xam ne dañoo wéet ci moom kooku mooy jàpp idda loolu borom bi subhanahu wa taala moo wax ci beneen barab wax ne jigéen ñi nga xam ne dañ leen a maye seeni boroom kër fase leen te fekk biñ leen di fase sëyu ñoom ñooñu duñ am idda ida nakaxtumul mu'minat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha kon ñooñu moom génn nañ ci beneen aaya jigéen ñi nga xam ne itam dañ dul gis baax ndax lan benn dañoo doon ay mag lool xam nga jigéen mën naa dem ba àgg ci ay at yoo xam ne du gisati baax kooku boo ko fasee wala jigéen ci nga xam ne li tax gisut baax mooy day ndaw wala mu naagu ca masalan te naagu yaatu na lool ñooñu itam ñetti weer la ñuy xaar comme ni ko suñu borom wax ci suratu at-talaq wax ne wallaayi ya'isna min al-mahiid min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhur niki noonu itam jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb ñooñu itam la ñuy jàpp idda mooy bu ñu imbee suñu imbee rek idda ja jeex na moo tax léeg-léeg ngay gis njuumte lu mel noonu di am léeg-léeg ku faatu bàyyi fi ay soxna ñu am benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan rek kenn ca ñoom yàlla def mu daal di am doom kooku fi mu ne yoonam nekkatul ci loolu ñuy tudde am teññ ay mbiram jeex na waaye ci ñàkk xam ne nga gis ñu mu daal di wéy ca loola moo tax nit ki saa boo xam ne mi nga xam ne ko suñu borom di digal dafay gën di noppalu ci yu bëree bëri kon génn naa ci ki nga xam dafa ëmb borom bi nee na wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadana hamlahun waroom ëmb yi moom seenub dig mooy bu ñu imbee rek seen idda daal na jeex noonu suñu borom a ko wax ci suuratu Talaaq ñi nga xam ne itam seeni borom kër daa faatu ñoom itam borom bi wax ne ci beneen barab wax ne ñoom nañu xaar ñeenti weer ak fukki fan walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna
arbaata ashhurin wa ashra fukki ñeenti weer ak fukki fan loola la ñuy xaar. wal mutallaqaat ñuñ fase yi xanaa war naa yell ci ñun bala ñoo di wax naan ñu nga xam ne dañuy aju ci baatub rek ñuñ fase ñi ñu xam lan mooy fase. taarifuhu lugatan wax nañ ne fase ci luga li muy tekki mooy xallul wasaaq ak buum goo xam ne dañ koo façon ba yàgg ñu fecc ko loolu lay tekki ci luga maanaam làkku arab yi nga xam ne ci lañ jëfandikoo baat bi lam ca daan tekki mooy buum goo xam ne dañ koo façon ba yàgg ñu fecc ko. ñu ngi ko jëlee ci baatu itlaaq al itlaaq mooy al irsal wa tark da ngay wax ne prison bi day itlaaq naa ko mooy bàyyi naa ko ñu naan atlaqtul asira bi maanaam la ma ko tënkee woon bàyyi naa ko léegi loolu lay tekki ci luxa. soo ñëwee ci sharia mooy xallu rabitati zawaj wa inhaai al alaqa zawjiya bi ahadi thalathati umur buum gi nga xam ne du buumu xissi waaye buumu maanawi la bu ma waxee ne du sangam ko yor buum nekku ne daa yor ak buum gum koy yeew mbaa dara buum gi buumu maanawi rek la bu demee ba buum googu fecceeku ko itam maanawi la relation bi amoon ci diggante góor gi ak jigéen gi jeex na te loola amee ci ñetti mbir benn muy baat bu ko góor gi wax baat bu leer naññi boo xam ne dàkkental nekku ca daa leer naññi buy wane ne fase la wala lettre bu mu ko bind mu jëm ci moom wala junj goo xam ne da ko koo junj te muy ku luu maanaam koo xam ne dafa mënta wax wala koo xam ne dafa nekk axras kon ñett yooyu ci la am passé di jeex benn baat bu leer nañ boo xam ne jëmtalut ne dañ cee jublu lu dul le maanaam ku ko dégg rek xam ne passé la si jublu wala bind wala junj su fekkee ne masalan day nit koo xam ne mënta wax atte passé mooy lan passé juróomi attey lislaam yépp da koy gaar lii cosaan ci passé mooy dañ koo sib lu dul ne nit ki da koo aajowoo loolu moom la boroom xam-xam yépp wax nit ki nga xam ne masalan góor goo xam ne daa jekki-jekki rek passé jigéenam ci amul benn sabab te jigéen ji nekk nit ku baax koo xam ne kenn xamul ko sikk loolu dañ koo sib lan moo ñuy xamal ne dañ koo sib mooy suñu boroom daa wax ne yéen góor ñi na ngeen ànd ak jigéen ñi ci anam gu rafet a jekk wa aachiruhunna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al allahu fii xayran kasira suñu borom nee na ni ngeen ànd ak jigéen ñi ci ànd gu rafet ci njekk su ngeen leen bañee itam mën naa am ngeen di bañ dara suñu borom ñëw dugal ci yiwam wu bëree bëri loolu soññ gin ñu soññ ci ñu ànd ak ñoom ci anam gu rafet moo nu xamal ne di leen fase te defuñu dara karaaha la dañ koo sib moo tax Suyuti di wax ci Iklil ne aaya bii day nekk na ci liy wane ne téye sa soxna ci maaruf dañ koo sopp donte sax wax dëgg xaw naa waroo ak sa hawa nafs léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen ji ñu koy may day nekk nit ku baax ku mën a jaam yàlla ku ragal yàlla waaye xëy na ci bànneexu bakkanam lay bëgg a sukkandiku pour bàyyi ko mu dem xëy na ni mu foogee woon ne su ñëwee noonu lay doxale defe ne maanaam dox nañ ay mbir yu ci ay kanam ci wala dox nañ lu yàgg-yàgg gisu leen lu ci soppeeku léeg-léeg muy am koo xam ne da nga koo takk ci anam koo xam ne ci maanaam na ko lislaam digale ma ngay muur yaram wa ila axiri nga ne naa ko takk rek mais su dikkee ma tourné ko mu jógee ci lim nekk nga ñëw tourné maanaam mënta fexe ba fa mu ne woon mu ne këcc rek nga bëgg a fase nag aha kon yow léegi yaa ngi fase ci sa hawa nafs sa bànneexu bakkan ci ngay fase yàlla wax gi waxoon na ngeen leen téye ci njëkk moo xam le ne yow fase moomu noonu mu ñu sib la amma xadis bi wax naan abgadul xalaali ila allahi talaaq xadis boobu du xadis bu wér ñu xam ko li yàlla gën a bañ wala lu dagan li yàlla gën a bañ mooy fase xadis boobu daif la wala xadis bi naan ma axal allahu cheyan abgadu ilayhi min altalaaq ba tey xadis boobu ñaari xadis yëpp mu xadisoo ni dëppoo nañ ci ne xadis yu doya di lañ ci wàllu ñu xam mustalahul xadis kon fase léeg-léeg mu nekk waajib léeg-léeg fase nekk waajib da ngaa war a fase mooy lan mooy sama jamono boo xam ne li taxoon ñuy takk ab say mooy jigéen ju la dimbale ci ragal yàlla wa zawjatan salihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri yaa mu'iinu
loolu mooy cosaan ci takk soxna mooy day ñëw di la dimbale ci ragal yàlla day ñëw di la gën a mottali ci mbaax su loola amut nag mu ñëw di sànq ak yàlla yi lu mel ne julli du ko def te mënoo ko cee forcé ba mu def ko wala jigéen ji ci boppam dafa nekkut afifa banaa léeg-léeg nga gis ko ca góor ña mu jaxasoo ak ñoom wala muy koo xam ne sayyi'atu sum'a maanaam li ngay boo dee dox ci mbedd bi da ngay dégg ci ñu di ko wax ci moom ci wàllu aw doxalinam lu ñaaw a ñaaw la ku mel noonu imam ahmad nee na laa yanbaghi imsaakuha li anna fi dalika naqsan li diini ku mel noonu kenn waru koo téye ndax day màngil sa diine yow même boo nekkoon imam ci jàkka ji di wax nit ñi di diglu itam daanaka ndegam kookoy sa soxna dana gàllankoor ci lu bari ci li ngay jàllale message yi ngay jàllale ndax léeg-léeg nga dégg ko wax dañ naan mi ngi noonu yi wax rek waaye ku dem këram soxnaan saa nga nangam ak nangam te kat boo moytuwul góorgóorlu ci ne ko defal nangam waaye da ci amul dara su ko defee nag suñu borom da koo xatalut na jéem a wut leneen loo xam ne su ñëwee dana tax suy wax nit ñi ñu mën ko diglu ndax loolu yi muy wax kat maanaam lu am njëriñ la loo xam ne am na ñu bëri la tax duñ ko jël mooy dañoo defee ne da caa di góorgóorlu te fekk sax de ma ngi koy góorgóorlu kem kàttanam maanaam te imam ahmad ne te ku mel noonu sax daa wóorut sablal ci boppam mu di ko tilimal ndegam noonu la bindoo ci mbedd mi rek wóorut fii mu ne mën na laa indil doom joo xam ne danaan yaa ko moom te fekk moom moo ko fil xaqiqa moo tax ku mel noonu maanaam lay cosaan rek mooy dañ koo war a bàyyi mu def ku mel noonu sax da nga ko war a seene da nga ko war a xatal bu laajee dépense nga ne ko awma day génn nga ne ko toogal te di yëq xatalal mujj gi mu sàppi ko daal dem sëy feneen daal ne kon maanaam damaa ñëwoon ngir sëy yow waaye yow kër mën da jubóog yow naa dem nga ne alhamdulillahi rabbil alamin moo tax suñu borom kat moo wax loolu du su may wax borom bi moo ne wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma aataytumuhunna illa an yatiina bi fahishatin mubayina jigéen ñi bu leen gàllankoor bu leen xatal pour ñu dem ba yàgg ndeysaan xat gi jàpp leen ba tax ñu naan la lang ma joxoon ba nga may takk kaay ma delloo la ko te nga bàyyi ma loolu bu leen ko def de loolu ne dañoo indi fahisha mubayina mooy li ñu doon wax léegi su boobaa mu mën nga leen xatal bañ abal la kër gi fu ñu mën a dem baax kon am pase ngi noonu moo xam ne waajib la waaye itam léeg-léeg pase nekk waajib min qibali alxaakim aw alqaadi inda intihaai muddati l ila xam nga doon a jàngale ci ginnaaw ila koo xam ne dafa wax ne du ma sëy ak sama soxna lu ëpp ñeenti weer ba ñeenti weer yee jàllee qaadi yi mooy ki taxawal jullit ñi di leen atteel moo koy woo ba mu ñëw mu ne ko nag benn nga fase wala nga téye su fekkee ne maana dafa bañ nanguwut a dellu nanguwut a sëy ak moom kon xaakim day nekk waajib ci moom mu fase ko kon benn pase ngi noonu boo xam ne dafa nekk waajib meneen pase ngi nii moo xam ne daa aram mooy pasem biddaa dafa bari ay suwar pasem biddaa daa bari ay melo yu muy ñëwee mën naa am ñu àgg ca insha allahu taala loolu moom pase la moo xam ne si dafa aram ni ki noonu jigéen joo xam ne daa xëy rek ne sama borom kër mu ne ko mu ne ko may ma sama baat man xanaa dama la ko dundal mu ne kay damaa taxul ci seen mbir kay may ma sama baat laa soxla nga xam ne amul benn sabab boo xam ne moo tax mu naan may la nga may ko baat kooku day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne ayuma imraatin saalat zawjaha at-talaqa fi gayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna bépp jigéen boo xam ne ma ngay wax borom këram naan ko fase ma te borom këram defu ko dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku xetuk ajana du ko araam na ci moom maanaam loolu nag lu rëy la kon war nañ koo xamal jigéen ñi bu baax a baax kon pase yi noonu moo xam ne mu araam la Nawawi tudd na ci lu am solo mu ne koo xam ne dangaa yor ay soxna ba tey di leen séddaleel am panaan léeg-léeg nga fanaan fee léeg-léeg nga fanaan fee am ci koo xam ne avant ab cëram di ñëw ci nga ko fase joxoo ko ab cëram nga xam ne ba muy dem yu bari wutum cëram kooku itam dugalaale na ko ci pase yi nga xam ne si dafa araam kon tudd naa pase mu nekk waajib war tudd naa mu araam waaye maa ngi tudd mu dagan mooy lan mooy boo ko soxlaa masalan jigéen ji jikkoom dafa ñaaw wala tax góor gi ci boppam da koo bëggut far maanaa daal bakkanam téeyu ci maanaa
li muy xëy di ko joxe ci dépense ci ku mel nii daal taxul mu neex ko xëy na dañ ko cee forcé may ko rek te li muy bëri bëri nga xam loolu njuum te lu bëri dana ci am xëy rek ne la maanaam mu neex laag mu naqari la yilif naa la may naa la ko jeex na bul ci teg benn baat su ko defee ñu wër la naan la bul ci teg benn baat doo ci teg benn baat waaye xol bi moom moo ciy teg benn baat xol bi ci boppam moo ciy teg benn baat wala sax fukki baat la ci xol biy teg dégg nga ku mel noonu moom yow amoo ci benn xëymam def takat yàlla kat mooy def noonu yàlla ci boppam mooy wëlbati xol yi inna allaha muqallibul qulub yàlla ci boppam moom xol yi lu tax ñu tudde alqalbu qalban li annahu yataqallab day wëlbati ko mënu fexe ba nit ki nga xam ne ci dara da koo génne ko mënu fexe xanaa nga jabar ko léeg-léeg dañu def lu mel noonu ñu ne ñaari ñii ni ñu ñàkkoon a déggoo ba yàgg ñu mel ne mburoog soow dañ leen koo def rek loolu moom dafa arab waxuma ko dañ ko faral deel koo xam ne xam nga ne kii nga ko may maanaam bëgg ko baay bi xam ne bëgg ko yaay ji xam ne bëgg ko waaye dañ naan la fi woon rek nanu jéem a defi pexe ngir mu bëgg ko nanu jéem a defi pexe ngir mu bëgg ko ba ci sunu lekk yi sax lekk yi rek gis koo xam ne ci maanaam yenn lekk yi rek bëgg ko kooku kenn ko ci gis nga boo forcé nit ci lu mu bëggut wàccuwaat la koy def ci misaal mu gàtt rek koo xam ne si da nga naan li ñëpp ko bëgg fekk moom bëgg ko nga di ko jéem forcé ba mu lekk ko yow daa yàgg nangam ak nangam bu koy lekk rek da koy daal wàccuwaat loolu yàlla bind noonu kon lu mel noonu fu mel noonu maanaa manis naa wàcc soxna soosa parce que moom daa dagal dong nag def gi ak bàyyi gi ñoo yem moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ñëwoon naan ko sama soxna dafa xaw a ñaaw làmmiñ mu ne ko fase ko talliqha fase ko gannaaw dafa ñaaw làmmiñ fase ko loolu xadis la boo xam ne fii rijaalam rijaalu saxiix xadis wér la léeg-léeg itam moom fase mu nekk manduub mooy lan kañ lay doon mooy soo xamee ne jigéen ji daa dem ba wax góor gi ne ko yow kat neexatoo ma lang ma joxoon mi ngi nii téel dama dem ñibbi su boobaa loola manduub la léegi nag lan mooy xikma ci yàlla di wax ne fase leen lan moo tax yàlla naan fase leen wala lan moo tax yàlla di digle fase wala sax lan moo tax fase ci foofu am ci lislaam ndegam yàlla sax su ko digluwut waaye lan moo tax maanaa fase am ci lislaam daa bokk ci xeetu lislaam lu leen yàlla jagleel mooy may gim leen may li ñuy wax fase suñu borom subhanahu wa taala nee na at-talaaqu marratan fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsan léeg-léeg sax bu ñu may sëy ci jàkk ji nga di ko dégg ñu di ko wax at-talaaqu marratan fa imsaakum man de bu ma fekkoon damay mayee jigéen du ma wax ba aaya du ma wax aaya boobu du ma wax aaya boobu mukk seddi la ndax damay gaat nga am passé ci pëy bu sëy buy toog a taxaw sëy boo xam ne mi ngi nii di soog a taxaw ma naan at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsan mukk seddi na bëgguma fa sëy bi damaa bëggul ñu fase ko mukk ba may jël ab aaya boo xam ne loolu lay wax xanaa kay fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsan waaw kay lay moom nañ ko teg na le ndax ñun mbirum parce que indiwuñu ci jàkka ji waaye dañoo bëgg a boole ñaari nit kon bul fi jëfandikoo aaya boo xam ne si maanaam day wane dañoo war a teqale ñaari nit te loolu léeg-léeg mu am ci njuum te ci koy def ci beneen barab mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ngeen deetee fase jigéen ñi na ngeen leen fase ci seen idda mooy na ngeen leen fase fi li iddatihinna loolu dana ci ñëwaat aaya boobu ida yaa ayyuhan nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquuna li iddatihinna waaye nag fase kan la nekk ci loxoom jigéenay fase wala góor mooy fase bokk na ci xikma bi yàlla buy wane ne yàlla du ju mukk mooy fase da koo wakiil góor nekkul itam lu mu daganal goo xam ne mutlaqa la comme ñi nga xam ne noonu l'islam yi nga xam ne dañuy soog a judd bu yàggu tombaay dañ koy faral di wax naan waaw l'islam joxut droit jigéen ndax te maanaam fase mi moom da koo def moom bu da ngay fase rek saa bu la neexee nga fase de mën ngay takk déedéet l'islam waxut loolu de bàyyiwut góor gi rek ne ko del fase rek te tënku ko comme ni jaahiliya daan def bu njëkk wala yahudi yi l'islam dafay diine joo xam ne ju dëppoo ak fitra la muy natiiru nit dafa dëppoo ak moom ni ko yàlla bind moo ñaale ko noonu la dëppoo ak moom soo xoolee yàlla defut passé muy lu araam baat kan nga xam ne ku xas takk jigéen jeex na di ngay di xas faatu rek loolu kat moo nekk yoon bi nga xam ne ci la catholique yi ci la ñuy dox
catholique yi ci la ñuy dox boo takkee jigéen ci ñoom jeex na doo ko fasewaat mukk ci àddina waaye itam nekkut muy diine joo xam ne da koo daganal ci yenn xaalaat yoo xam ne daa xat mën ngaa fase sax mais day jafe comme ni nga xam ne ñuy wax ay protestant yi noonu ab benn fi ala boo xam ne ñoom dañoo wàlle fële ca lañ bokk daganal nañ ko waaye ci ay xaalaat yoo xam ne dayiqa la yu xat lool bu dee nag talaaq ci shariatul islam da koo def muy lu digg dóomu ñële ifraat gañ def ëppal ba naan bu kenn fase islam nekkut foofu waaye itam ñii itam li nga xam ne moo leen dal mooy sàggan ba tax ñu naan fase dana am sax waaye léeg-léeg rek déedéet islam demewut noonu da koo jël def ko muy àq ci góor ñi du ko jëfandikoo lu dul bu fekkee ne xaajo moom moo ko laaj comme ni ñu ko waxoon ci ginnaaw moo tax ibnu qayim rahimahullah di wax ne ثم أكمل الله لعبده شرعه وأتم عليه نعمته بأن ملكه أن يفارق امرأته ويأخذ غيرها إذ لعل الأولى لا تصلح له ولا توافقه فلم يجعلها غلا في عنقه وقيدا في رجله وإصرا على ظهره بل شرع له فراقها على أكمل وجه لها وله بأن يفارقها بواحدة من كي يلا مم داي ماتالال na jaam ñi shari'am gi matalal na jaam ñi xéewalam gi ndax may na jaam bi mu mën a teqlikoo ak jigéenam ji dem wutiwaat keneen ndax ku njëkk boo moytuwul maanaam baaxut ak moom dëppoowut ak moom yàlla defu ko muy ngëx lu ñu takk ci aw loosam waaye defu ko muy jéng bu ñu jéng ci ab tànkam wala muy luñ ko yon ci ginnaawam te attunu ko waaye da koo may mu mën a teqlikoo ak ku ko neexut ci anam gi nga xam ne si maanaam moom la gën a rafete te nag bu koy fase mu fase ko benn fase léegi gis nañu ne borom bi subhanahu wa taala moom fase da koo teg ci loxol góor lu tax góor moom dafa joxe xaalis bu bëree bëri door a am soxna laaj nañ ko may gu njëkk mu góorgóorlu ba am ko ñu laaje ko te ab lal ci lal yu xew yi sax lay doon mu góorgóorlu ba am ko waaw ku mel noonu ni muy xére ci sëy bi continuer ndax dana bokk ak kee nga xam ne moom amut lu mu doon dépenser pour ñu takk ko dara nekkulu ko ci ku ko jël teg ko ci loxoom nag dana doy war lool l'islam ne gannaaw góor kat yàlla da ko binde muy koo xam ne sëy bi ci boppam dafa bëgg mu des ndax moo doon dépenser alalam niki noonu itam bu fasee moom góor gi ya war a topp ci fase yëpp ci moom lay gàllu ndax da ngaa defee ne nit day fase rek fi mu ne maanaam Sénégal léeg-léeg ngi si fase yoo xam ne si day doy war lool tey la fase mi am benn fase la ñu dem indi am njaganjaay mu jël bagage yëpp mu dem ñibbi ñoom tey ngi noonu lu rëy loo xam ne l'islam waxut loolu de alquran daa wax ne wala tuxrijuhunna min buyutihinna nañ jàppe idda ci biir kër yi buñ dem ñibbi de waaye ñun dañuy dem ñibbi benn tomba ngi noonu boo xam nañ ko xam man damaa xamul baax nañ seetlu nañ ko wala seetluwuñ ko l'islam nee na bu jigéen ji dem seen kër na toog ci biir kër gi jàpp idda laalla allaha yuhdisu baada dalika amra su fekkee ne mer a taxoon góor gi fase mën naa am mer ma giif su ko defee ku bàyyi ko seetlu mbokk yi ku bàyyi koo Ndakaaru ñu naan tey lay ñëw la nga xam ne dépensé nañ ko ci ay oto transport bi rek pour mu agsi fii ci sa kër kenn xamul nu mu toll bagage yëpp mu buubandoo ko benn bis ñu yóbbuwaat ko ñu dem ba yàgg nga bëgg koo fay la jiwaat coono yi indiwaat bagage yi nag coono yi loolu bàyyi nañ ko xel coono yi indiwaat bagage yi ci xaalis nag l'islam buñ defoon lim ñu digal dane bu jigéen ji bu ngeen ko fasee bàyyi leen ko ci biir kër gi mu jàpp idda su fekkee ne mera taxoon wala sabab ba taxoon dañ na ndax kat jigéen léeg-léeg nga fase ko masalan ci loo xam ne dala koo nangalu toon a defal mu am lu ko jàpp ba tax muy def loola xam nga lay ko sabab nekkatu fi la taxoon ma di ko fase dem na te benn fase laa ko fase war naa ko mën a muraaja mën naa ko fayle mi ngi ci kër gi yoonu kenn nekku ci fayle naa ko jeex na loolu yi bu ñu ko l'islam sant yàgg na lool waaye dañ ñaan rek ma ngay fay sax la ñuy wax ma ngay fay muy jël bagage yi takk rek comme fële bu baax a baax di takk wii rek noonu lañ koy defee
loolu mën nañ ko bàyyi xel baax te kat l'islam boo fasee sa soxna ba noppi day wëlbatiku nelawaat fase ci boppam daa am loo xam ne da caa gàllu mooy xam ngeen ne boo fasee sa soxna mu axaru sadaq day daal di ñëw dégg nga mu axaru sadaq la nga doon yéexe ca can nga xam ne fii maanaam daa am loo ci doon loo ca joxe woon la ca def joxewoo ko mu axaru sadaq day daal di ñëw mutaatu talaaq day daal di ñëw alquran fa matiuhunna jox leen ñu yóbbaale dara mu nekk ci biir idda ji yaa koy dundal mu nekk ci biir idda ji yaa koy dundal comme ni nga xam ne dana ñëw ci kanam ñu leeral loolu nga dolli ci nag góoray góor jigéen jigéen rek la góor góor la jigéen jigéen la mooy lan góor ci boppam dafa am taxammul ak saatu sadr dënn bi daa yaatu dafa am lu mën a supporter loo xam ne jigéen mënu koo supporter bu fekkoon ne maanaam dañoo jël passé teg ko ci loxol jigéen bis bu set mu fase boppam bis bu set mu fase boppam ndax lu ko naqari rek mu daane kon fase naa sama bopp waaye góor ngay gis mu ne demal yóbbul ma ndox ca wana wa ñu day naagal xam ngeen day naagala mu yeexamtalu mu bàyyi noonu indil añ bi mu toog mu neex ko mu indi ko mu bàyyi noonu kooku kay am parce que ci loxoom la war a nekk ndax kooku lim am ci mën a am lu mu yanu lu mu mën a yanu kee mënu ko kon kenn du jël loo xam ne ci aatifa koo xam ne aatifa rek ci lay dund nga di ko jël am parce que di ko teg ci loxoom loolu moo tax l'islam nekk koo xam ne li muy yoonal da koy teg ci anam goo xam ne gu rafet lay doon moo tax réewum France mi soriwuñu dara te gannaaw doon nañ fi jéem a génne benn xalaat boo xam ne nee nañ góor ni mu amee droit ci fase noonu la jigéen amee droit ci fase waaye yow nuñ demee fu mujj daa mujj lañ fa fase ci jigéen kenn xamul nuñ toll dafa bëri lool jigéen ñoo xam dañoo mujj xëy rek fase seen bopp dem seen yoon kon day mujj ñu xam ne kon l'islam mooy solution bi nga xam ne si moo mën a ñëw xet li doomu aadama ci fi ñu nekk ci ak ngëlamte su ko defee passé ci boppam dafa am ay ponk passé dafa am ay ponk yoo xam ne doon nañ ko jàng téere yi waaye du tee ñu jéem ko leeralaat ngir mu gën ko yaatu ponk bu njëkk ba mooy jëkkër du xam ngeen ponk war rukunu juz'u zaati wa shartu xaraj wa sigatun daliluha fil muntahaj ruknu mooy loo xam ne ca biir maahiya ba la nekk ca biir mbir ma la nekk lu mel ne masalan rukoo ci julli ab ponk la ndax ma nga nekk ci biir maahiya julli loolu moo safaanoo akub sart moom ci bitt lay nekk di seetaan te naan nag man bu ma amul rek maahiya bi du am mooy lan laab jàpp fee lay nekk moom du ko ci julli gi de waaye nee na ay ku julli te defoo ma du baax loole mooy wa shartu xaraj ca bitt lay nekk waaye nag ak am solo ci biir maahiya bi bu dee maahiya bi muy jëmmi mbir mi ci boppam ponk bi moom ci biir lay nekk kon buñ ne arkaan loolu lañ si jublu suñ ko waxoon ci loxo nii rek mooy ab koñ nag ab koñ mooy ab koñ loolu lay teg ci loxo kon ñetti ponk ñoo am ci fase ponk bu njëkk ba mooy jëkkër ji nga xam ne pase mi ci moom lay bàyyi ko bu ñaareel ba mooy soxna si nga xam ne pase mi bu dalee ci moom lay dal bu ñetteel ba mooy baat bi ñuy jëfandikoo pour pase mi dal bi ñetti ponk yooyu la am ku ci xam beneen ponk yàlla bu mu dugg ca siixa ba wala mu dugg ca sarti ponk bu njëkk bi kon kooku luy wane ne ponk bu njëkk bi lan moo koy wane boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne jëkkër ji nga xam ne moo war a fase day daa war a amum xel daa war a nekk baalig daa war a nekk muxtaar mooy dafa xool ba mu neex ko mu fase kenn forcé wu koo kii moo war a fase ñetti sart yooyu sart nañ ko ci jëkkër ji ndax sart ci ponk bu njëkk bi ci la nekk mooy jëkkër ji sart nañ ci mu yorum xel sart nañ ci nekk mu kàllaf waaye sart nañ ci itam muy koo xam ne kenn forcé wu ko kon ab dof su fasee soxnaam pase ma du tàbbi kon gone gu ndaw bu fasee soxnaam war a yelloo fase ba ay tasarufaatam mën a wér te loolu ma ngi koy mën a amee ci bu amee am xel te itam bu nekkee mu kallaf te tànnal ko boppam waaye ñett yi ma la wax saa boo xamee ne
dafa am benn xalal bu ca nekk rek pase mi ci boppam day daal di am wuute gu nekk ci diggante borom xam-xam yi xanaa ab dof kooku moom ñëpp dëppoo nañ ci ne am paseem du tàbbi ñëpp dëppoo nañ ci ne am paseem du tàbbi su ko defee nag danaa la tafsilal pasem ku ñuy tuddee al mukrah mooy koo xam ne dañ koo forcé mu fase ba xam pasem dana tàbbi wala du tàbbi pasem ku ñuy wax asakran koo xam ne daa naa ni doom rek ñëw daan ne may ma kër gi wala koo xam ne dafa màndi ñëw ne may ma kër gi am pasem dana tàbbi wala du tàbbi ak koo xam ne haazil la mooy da doon bebbantu rek bebbant day kaf ak soxna danaan ko yow xam naa boobu maytuwul leeg fase naa la sax nga xam ne ci kaf rek lay def waaw loolu kat fii mu ne mi ngi am waaye fii ne ban lu ca lislaam atte kenn xamu ko ba léegi wala ñu bari ci ñun xamuñu ko ak koo xam ne xadba daa mer xam naa ne boo maytuwul dañ koo xañub liggéey ja fam bàyyi ko mu agsi di noppalu rek nga wax ko benn baare mu ne demal ci bit fase naa la may naa la fa kooku ndax am pasem dana tàbbi wala du tàbbi des na ko jàngale pasem koo xam ne xaafil la saahi la muxti la nit koo xam ne xelam dafay nekkutoon sax xëy na yeneen la doon xalaat wala daa juum mbokk yi dañ ñett li lu xorom ci loolu koo xam ne nee na soxna si fase naa la ba noppi xaadi bi ne ko kon day dem def naa bàyyi xaali ma jaxati kala la mu ne déedéet kase naa la laa ko wax waaw te baat bi loo ci man su ko defee ndax day dugg ci kinaayaat yi wala du ca dugg loolu danañ ci àgg ba xam insha allahu taala bàyyi xaadi ku mënoon a atte la ci fànn googu te réyoon am xel lool ba jéggi dayoo sax ndax atte képp ñu boole la ak nit ñi nga leen di atte ci lislaam du tax faaw nga boole waale ci am xel mu rëy lool ci mën a xam nit ñi bu baax a baax xàmmee leen parce que kat du loolu fi mu ne am na kuy jéem a kafantoo baat boobu te fekk xaajuta ne ci làmmiñ ñu dong la nekk nekkul ci xol ba at-talaaqu at-taaliq al-muallaq nit nee na soxnaam gis nga ndaalee mu ne ko xam ne ko boo ca àggee rek fase naa la mu dëgëral ay tànkam jëm ca maanaam mu jiitu ko fa daal di jël ndaali yenu ko dem kooku kon ku mel noonu bu lislaam ñëwee lu muy wax ak moom kooku war nañoo xam ban la lislaam lu mu àtt ci moom ak koo xam ne madhush la maanaam dafa mel ni ki bopp bi te léeg-léeg dafa loolu muy dal nit nga xam day jeg-jeg rek jaaxle madhush xam ne dafa am mbir mu rëy muñ ko wax masalan daa nit a ko jot ci téléphone ne ko sa doom faatu na ca réew ma masalan ñetti doom yu mu fa amoon ñuy liggéey ñu ne ko kenn ki faatu na muy waxati ñu ne ko waat keneen ka ñu kooku madhush lay doon maanaam day jékki-jékki fi du fi nekkati ku mel noonu am na lu muy wax loo xam ne si lislaam dana ko jàppe wala du ko jàppe kooku ba tey des na ko jàngale insha allah su ñëwee ci mukrah nag moom la ñuy jiital mooy ku ñu forcé kooku moom daa amul iraada ndax xanaa booy fase da ngay amul nammeel ci fase wala nga tànnal sa bopp fase waaye ku ñu forcé faseel te buri njëkk yi daanañ ko def kat faseel sa soxna laa la wax ngay nakal ñu nar laa def loo xam ne fi maanaa dàqonte naag ba ñu rus nga ne fase naa kon fase ndekete daa laajoon iraada muy damaa amoon nameelu fase waaye itam damaa tànn fase ñaari yëpp bu fekkee ne mukrah la dañ koo jël ci moom tannut te itam amut iraada moo tax kooku am paseem te ñaar yooyu ñooy asaasu taklif balaa lislaam a ñëw di taklif kenn yu ñaar yooyu day am ba noppi suñ dàqoo rek taklif dafay daal di jógee moo tax suñ borom subhanahu wa taala ne képp koo xam ne dañ laa forcé say tasarrufaat lii ngay def nii kenn du la ko jàppe ndax sa iraada gi nga xam ne ci la lislaam waroon a aj ak taklif dafay nekkatut moo tax képp koo xam ne dañ laa forcé ci wax loola baat boo xam ne baatub bokkaale yàlla la wala baatub kéefër nga wax ko itam te fekk dañ la caa forcé rek lu tax mukk ngay nekk ab yéefar suñu borom subhanahu wa taala nee na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman lu dul koo xam ne dañ koo forcé te bañ koy forcé xol baa ngi ne dégg ci ngëm yàlla comme niñ defoon Ammar ibn Yasir dóor ba nga xam ne nekkatu fi ñu ne ko saagaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu saaga ko ca lislaam ju njëkk ja ba muy metti mu ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seekub tiitam loolu ne ko tey jii day gars yi sonal nañ ma ba ma wax loo xam ne fii mu ne ko lu mu doon mu ne dañ na laa wax loolu ñaaw ma wax ko mu ne ko fa in uudu fa ud buñ àggatee foofa rek yow tam waxal la nga waxoon doo ci am benn bakkaar suñu àggee foofee nga xam ne fii fa lañu àggoon waxaatal li nga waxoon doo ci am benn bakkaar loolu day wane lan day wane ne maanaa ku ñu forcé ndekete amut ay tasarrufaat yoo xam ne si dañ ko koy jàppe borom bi subhanahu wa taala loolu la wax ci alquran loolu ñu dégg ci ne kon
ku ñu forcé ci am passé itam am passé du tabbi li koy njëkk a wane mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji wax ne inna allaha wadaa an ummati alxata'u wa nisyan wa mastukrihu alayhi yàlla ci boppam teggi na ci sama xeet wi njuumte luñ njuum ak fàtte guñ fàtte ak loo xam ne dañ leen caa forcé hadis boobu am na déggin mooy suñ borom subhanahu wa taala teggi na bakkaarub njuumte teggi na bakkaarub fàtte teggi na bakkaarub ku ñu forcé waaye yàlla ci boppam bu fekkoon ne daa teggi njuumte kon kenn du juumati ñëpp a ngi juum gaa ñaa ngi juum fàtte gaa ñaa ngi fàtte ña ngay ñu ngi forcé gaa ñi kon lañ teggi mooy bakkaar ba waroon a tegu ca loola loolu lañ teggi loolu la ñuy tuddee ne maanaam faaw ñu xasaf fi dara wala ñu xasaf fi dara lu ñu fi nattale wa illaa du jub lii ma la wax mooy madhabu jumhurul aima Malik Shafii Ahmad kenn ku ci wuute amu ci ku dul Abu Hanifa moom rek moo ci wuute képp koo xam ne dañ laa forcé say wax laxu la kenn du ko i'tidaad wuute naag nag say jëf kooku moom tafsil am na ci Ibnu Qayyim tudd na ko ci Zaadul Maad mu des nag ki nga xam ne mooy as-sakraan mooy ki màndi dañ naan la màndi ñaari xeet la an yakuna gayra mutaaddin bi shurbihi gayru asim nit koo xam ne màndi gi màndi nekkul ne da caa jalgate maanaam daa bëgg a naan ngir jalgate ak lu ko yàlla aaye nekkul itam koo xam ne kuy am bàkkaar la ca naan googu mooy ku njëkki keneen ki mooy koo xam ne naan gi muy naan xam na ne suñu borom da ko araamal mu naan te itam ku cay am bàkkaar lay doon xaala bu njëkk boobu nga xam ne nit ki daa naan te jubluwu ci woon a mooy yàlla te du ca am bàkkaar mooy koo xam ne dañ laa forcé ci nga naan sàngara wala koo xam ne da ngaa naan dara defoon ne lu dagan la ndekete lu araam la ku mel noonu moom am pasem du tabbi inda jamiil ulama borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ku mel noonu am pasem du tabbi ndaxte mandeem googu du ak jubloom moom kon diisu ko jàppe waaye dafa nekk mazlum ku njëkk ki daa nekk mazlum dañ koo tooñ forcé ko naan loo ko ku ñaar rek dafa nekk magruur mooy dafa waru defoon ne lii maanaam lu dagan la te daganul kon loolu lu am solo la ci ñu mën ko ràññeele xaalam ñaareel bi mooy koo xam ne naan gii muy naan sàngara moo ko tey foofu ab tafsil am na fi su ko defee nag ñu war a teqale diggante kooku ay waxam ak i jëfam ñu teqale kooku ay waxam ak i jëfam ay jëfam day moom mu'tabaratun mu'axadatun biha wala mu'axadun biha mandikat boobu nga xam ne moo dem naan sàngara te tey ko ay jëfam dees na ko bàyyi waala xel dañ ko koy jàppe loolu ulama yépp a ko wax lu mel ne bu njaaloo lu mel ne bu sàccee lu mel ne bu rayee nit bu baa dañ ko koy jàppe lu tax li anna al fi'la yu'akhadhu bihi al insaan aqilan aw ghayra aqilin lépp loo xam ne jëf la dañ koy jàppe nit ki doonte kooku am na xel moo xam amul xel boo ñëwee ci ay waxam nag li muy wax moom kooku ab xilaaf moo ci am ci diggante borom xam-xam yi ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne dañuy i'tibaar waxam jooju dañ koy considérer jàpp ne waxam jooju mu wax noonu daa bu dee am passé la wax passé ba day wéy ñeneen ne kenn du ko i'tidaat ki nga xam ne daa màndi ay waxam kenn du ko bàyyi xel ay tasarrufaatam kenn du ko bàyyi xel moo xam daa jaay moo xam daa jënd moo xam dañ ko daa maye wala dafa goreel ab jaam wala daa passé ak yeneen tasarrufaat yi nga xam ne xel a ko war a def kenn du ko jàppe te loolu mooy wax ju wér su ñëwee ci addila yi mooy wane ne wax jooju moo gën a wér ñi nga xam ne si du ñu i'tibaar waxi ki nga xam ne mooy commandé duñ ko i'tibaar ay jëfam nag moom danañ ko i'tibaar bu njëkk ba mooy biñ teqalee diggante waxi commandé ki ak jëmmi waxi ay jëfam lan moo ko waral dañoo wax ne bu fekkoon ne ki mandi dañoo wax ne ay jëfam kenn du ko jàppe kon lu bëree bëri ci lu lislaam santaane woon dana fi jóge mooy lan ku mandi ci boppam kon nit ki ku bëgg a rey nit rek da ngay mandi daal di koy rey ñu wax nga ne damaa mandi woon kon xisaas day fii daal di jóge wala nit koo xam ne bëgg naa njaaloo wala iyaasu billahi taala wala mu bëgg a sàcc dem naan sàngara def ko ñu wax mu ne dafa mandi woon moo tax ñu ne ku mel noonu ay jëfam dañ koy jàpp suñ defutoon loolu lu bëree bëri ci ay atteel islam dafay sànko ñaareel bi mooy ay waxam ci boppam ilga ko ay waxam ci boppam ñu ilga ko loolu benn mafsada da cee nekkut wuuteeg nag ay jëfam bu fekkee ne ay jëfam dañoo seetlu ya cay juddoo ci yu yàqu yu bëree bëri la yoo xam ne fii kenn waru koo ilga dañ ko war a jàppe ay jëfam daanaka ilga ko lépp lor la yàq gu tasaaro la wuuteeg ay waxam loolu moo tax borom xam yi teqale diggante waxi commandi ak jëfi commandi di wax ne yee dañ ko jàppe lii dañ ko jàppe
léegi nag atteb pasem ku mandi lan mooy ab atteb boroom xam-xam yi jumhuru ahlil ilmi nee nañu am pasem day tàbbi waaye nag loolu bu ma koy wax mooy ki nga xam ne naan gim naan moo ko tey xamoon na ne lii sàngara la mu naan ko ñu wax loolu ci boroom xam bari nañ lool bokk na ci taabi'un Sa'id ibn al-Musayyib Hasanul Basri ci la bokk niki noonu al Awza'i ak Sawri Abu Hanifa Malik Shafi'i ci wax yi gën a wér ci ñoom loolu lañ wax bu ne Hanabila yi ñoom dañoo am ñaari xalaat foofu wax ji itam net lañ ko jëlee ci Ali ibnu Abbas ak ibnu Umar ak Mujahid ak Bahak ak ñeneen ñu bari bari ci saxaaba yi ñi wax loolu ne ki mandi am pasem dañ ko koy jàppee am nañ ay dalil yoo xam ne dafa naa dalil yi mat nañ ñeent yoo xam ne danaa ko tudd ba ca njëkk mooy nee nañ mukallaf la kon dañ koy jàppe ay waxam mukallaf la kon dañ koy jàppe ay waxam wax kooku muy seen dalil bu njëkk ñaareel ba moo sabab lu yàq am xelam mu dugal ko ci boppam moo fekk luy mandil boppam mu dugal ko ci boppam kon l'islam ñu war koo mbugale lan ne ko kon li nga pase dañ la koy mbugale muy kon pase mi day tàbbi muy ñaareel bi ñetteel ba mooy jël atte yi yeewu ko ci sabab yi l'islam loolu lañ ko xamee te xam nañ ne fase sabab la boo xam ne su amee rek atte ba daa war a ñëw te mooy lan talaaq tatliq mooy wax gi nga wax ne fase naa la loolu mooy sabab ci atte bi war a ñëw te mooy ñu itibaar talaax bi loolu ba tey mi ngi bokk ci rabtul xukmi bi sababihi atte bi coow muy talaaq dañ ko war a yeew ci sabab ba te sabab mooy wax gi te wax na loolu la ñu wax mooy seen ñetteel ci dalil beneen boobu ñeenteel ba ñu ne saxaaba yi coofam gis nañ ñuy duma ku mandi di ko taxawal taxawaayu koo xam ne fii ku mandiwut la ci ay waxam ndax dañ ne ida shariba sakira wa ida sakira hada wa ida hada iftara wa haddul muftara samaanoon nee nañ bu mandee dañ ne waaw ku mandi ñaata yar lañ ko war a dóor waay gaa ñi xamuñu ko ñu def li nga xam ne mooy jéem a nattale daane ah bu naanee de mandi bu mandee day daal di tàmbalee jabutu bu jabutu yi tàmbalee am day maanaam mu tàmbalee dóoral nit bu dóoralee nit nag juróom-ñetti fukki yar la lislaam wax nañ ko dóor loolu seen dalil la maana ñu ne kon loolu day wane ne ki mandi ay waxam dañ koy considéré dañ koy i'tibaar saxaaba yi noonu ñu déggee noonu ñu waxe noonu day mel ne dañoo i'tibaar waxe ci mandi waxu ñaareel bi mooy ñi nga xam ne nee nañ passé doonu ko te loolu ñu ko wax bari na lool Usmaan ibn Affan ca la bokk Umar ibn Abdul Aziz ca la bokk ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne du ma leen tudd di leen guddal ñooñu seeni xujja moo gën a dëgër bokk na ci seeni xujja mooy kooku ay waxam laghwu la laa ibrata bihi kooku ay waxam ci boppam maanaam ay caaxaan rek la kenn du ko bàyyi xel ne moo ab dof ñooyam ndax kenn ku ne ci ñoom ñaar seen xel dafay nekkul te xel ci boppam mooy manaatu taklif maanaam fi ñu war a aj taklif mooy am xel te kii am xelam nekku fii moo ko dof ñoom lañ bokk ate beneen ba mooy lan sharia ci boppam dafa i'tidaadut waxi ku mandi ñu def ngeen ko tegtaloo mu ne borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun loolu luñ ci dégge mooy ndeke waxi ku mandi kenn bàyyiwu ko xel ndax li muy wax xamu ko hatta taalamu ma taquluun li muy wax xamu ko borom bi nee na ba keroog ñuy xam li ñuy wax kon ku mandi li muy wax xamu ko loolu leer la ñetteel ba mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Aïcha daa wax ne la talaqa wala itaqa fi iglaq parce que du am goreel ab jaam du am ci li ñuy wax iglaq liñ ko daan firee dëgg-dëgg mooy forcé waaye iglaq ci dëgg-dëgg ci loxo mooy nit koo xam ne xol bi dafa mel ne dafa tëju nga xam ne maanaam li muy wax jubluwu ko xamu ko itam te loolu mooy li nga xam ne day tàbbi ci ki nga xam ne te dafa màndi ñeenteel suñu dalil mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ne mas naa digal koo xam ne dafa saxal ki ne daa njaalo an yustankaha aboo baat baa ngi noonu an yustankaha mooy an yushamma raihata fihi dafa am ku ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne damaa njaalo jullit ñu njëkk ña ak ko ñoo waroo ak julliti léegi ku ñuy wax Ma'iz ndeysaan dafa dem ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa njaalo sallallahu alayhi wa sallam daal di koy booleeg ay gars yi ne dem leen foon gimiñ gi foon leen ma gimiñ gi te ñëwaat wax ma ba xam xeeñ na maanaa ak naan wala xeeñutu naan su xeeñee ak naan du ko i'tibaar
loolu ñoom dalil la ci ñoom pour wane ne maanaam ndekete ki nga xam ne si xet guy wane ne dafa doon naan xeeñ na ci moom lii muy wax nii kenn du ko itibaar ndax kon daa màndi loolu yéen sallallahu alayhi wasallam loolu jublu ci xadis boobu xissa bu am solo li wane saxaaba yi seenu ngëm yàlla donte amutu alaqa ak li am na jigéen joo xam ne gis nga keroog ba nga xamee ne njaalo dal na ko dafa ñëw ci yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa njaalo yéen sallallahu alayhi wasallam bëggoon koo musal bañ koo duma mu ne laabal ma laa la wax laabal ma laa la wax dama bëgg nga laabal ma damaa njaalo yéen sallallahu alayhi wasallam fekk mi ngi ëmb yéen tamit ne ko demal ba am doom mu dem ba am doom daal di jël doom ca laxas ko ci ay sagar dikk ak ci yéen bi yërëmtalu lool ne ko mi ngi nii am naa doom xool leen ngëm yàlla googu ak xam ne lii mu def da cee juum yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko demal ba doom ji fer ngir rek bëgg ci diggante boobu xëy na mu tuub fi mu dem ba doom ja fer mu dellusiwaat doom ji yor aw dogu mburu noonu di ko lekk pour muy xam ne yéen sallallahu ne ko fi mu toll nii sax mën naa lekk maanaam daal bu aw ñàkk soow du ko wàññi dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax gaa ñi ne leen dem leen ngeen yóbbul ma ko ci xurwee ngeen dóoral ma ko ba mu faatu ngeen sànni ma ko xeer ba mu faatu ñu dem def ko noonu sànni koy xeer ba mu faatu yonent sallallahu alayhi wasallam ne indil leen ma néew bi ñu indil ko néew bi mu taxaw ba koo jullee Omar ne ko da nga koy jullee at tusalli alayha wa hiya zaniyatun da nga koy jullee te mu njaalo yonent bi ne ko Omar kii tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon juróom-ñaar fukk ci ay moykat yàlla la amathum allahu akbar juróom-ñaar fukki moykat yàlla tuub gim tuub buñ leen ko séddale woon mu daj leen kap bàyyil ma jullee ko ngëm yàlla googu fii mu ne ana fu mu àggati nit koo xam ne fii am na sax kuy wax ne maa ko def sax yoo xam ne daa njaalo wala yas billahi taala waaye waxu ko ngir ñu duma ko da koy wax ngir ndamoo ko comme niñ ko gisee ci jamono ji alaamatu saa yëpp a ngi fi maanaam da ngay bis benn yëpp a ngi fi nit ku njaaloo maanaam toog ak xaritam pour laaj leen ba xam yéen xalaat ñu ne ko da koy ngénte rek comme ni ko diw saagam daan defee say morom yaa ngeen yàgg loolu du dara xoolal loolu du dara lañ koy wax innahu kaana fahisha sabilan nga ne loolu du dara te ñu bëree bëri noonu la ñuy demee wala ñu jiital la ne la kaay tuddal ñu ko nga topp ca ñu baal ma ci génn gi ma génn tem boobu waaye liñ ko ittee loolu mooy yéen salaam nee na foo na leen ma gimiñ gi loolu mooy lan mooy bu fekkee ne luy wane ne daa màndi nekk na ci kon ay waxam kenn du ko itibaar su ko defee loolu seen dalilum ñeenteel la juróomeel ba mooy ñëw na lu wér bàyyi ko ci Usmaan radiyallahu anhu mu ne laysa li majnunin wala li sakranin talaq Seydina Usmaan ko wax koo xam ne dafa dof wala ku màndi am passé du tàbbi juróom-benneelu seen dalil mooy su fekkee ne dañoo itibaar dañoo considéré pasam ki nga xam ne dafa màndi kon soxnaam si nga xam ne moom defut dara la defut fee ca waañ wala ñu ko fekk muy toggub ceeb ñu ne ko sa borom kër nee na fas na kon demal ñibbi lu mu def wallahi kenn xamewutoon lislaam loolu muy tooñ ay nit koo xam ne dara defu ko ñu fekk ko ca waañoo ne ko demal ñibbi te moom bàkkaar ba moom defu ko wala taziru waziratun wizra uxra loolu moo tax duñ ko jàpp mu ko ne am passé la juróom-benneel ba mooy ci boppam juróom-ñaareel ba seen dalilu juróom-ñaareel mooy ki nga xam ne daa màndi fase soxnaam ñu jàppe passé ma am passé ñaari mbugal lañ ko def te gaa ñi yëguñu ko ñu ko def xam nañ ko seetlu wa ñaari mbugal lañ ko mbugal mu njëkk ba mooy xam nga ko màndi des na ko dóor ñaata yar juróom-ñett fukki yar waaw loolu doyutoon ñuul ba di ko ne ko sa soxna si na dem ñibbi booleel ko ñaari uquba maanaa ñun nag uquba bi sharia tër muy dóor yi moom ci la ñuy yam waaye duñ ko def beneen uquba boo xam ne amuñ ci dalil te yéen nag seen dalil yooyu ngeen doon baasewul lépp la ñuy ñëw dajj ko benn par benn du ci sukkandikuwaay bu njëkk ba mooy da ngeen a waxoon ne maanaam mu kallaf la ñu ne leen loolu baatil la ndax lan mooy shartu taklif bala ngeen a wax ne kii mu kallaf la lan mooy shartu taklif mooy al aql bala ñoo wax ne kii mu kallaf la day amum xel ki mandi la aqla lahu xaala sukrihi jamono bi mande yorutum xel de kon bu leen ne mu kallaf la wax boobu dëgërul li taxoon parce mi tabbiwut mooy fi l'islam doon ab atte muy am xel dafa nekkut kon atte bi du ñëw beneen ba ca des nee ngeen dañ ko def ngir mbugale ko jawaab ba mooy loolu daa doye di lool lu tax ndaxte alxadd yakfihi uquba duma gii ñu ko duma juróom-ñett fukki yor doy na sëkk ci mbugal
te am nañ ci ngërëmul yàlla mi ñu sant ñu duma ko juróom-ñetti fukki yar te mosuñoo gis nag ci sharia al islamiya muy mbugale am passé ci teqale diggante ñaari way dencante loolu mosuñu koo gis ci lislaam ñetteel ba mooy wax ji ngeen wax ne tatliq ci bopp muy fase ab sabab la ci wuquu talaq ci tàbbik passé loolu dañ naan leen jawaab bi kat mooy lan dañ naan leen waaw yéen lan mooy sabab ci tàbbik passé mi ndax mooy baat bi mu jëfandikoo baat bi mu wax passé naa la googu ndax moom maanaam mooy baat bi xam nga dañoo wax ne maanaam l'islam toujours ab atteem da koy teg ci ab sabab te sabab bi mooy nee na fase naa ñu ne xanaa yéen bëgg leen wax fase naa gi wax ci làmmiñam ñu ne aha kay ñu ne wax googu ngeen wax rek ku ko wax rek mutlaqan wax gi rek ñu ne waaw ñu ne leen kon ñëw leen ab dof mi ngi fi nee na borom këram nee na soxnaam fase naa la kon fexe leen ba moom tam fa soxna jigéen waa ji nga xam ne ku gàtt xel la nee na soxnaam fase na la ndegam lii ngeen wax mooy loolu kon na fa jóge maanaam te loolu xam naa yéen ñëpp kenn waxu ko ci su fekkee ne da ngeen a wax ne du loolu de baat bi bàyyi koo ci ki am xel baat bi bàyyi koo ci am xel te xam li muy wax ñu ne leen waaye ko ki mandi moom daa amutum xel te xamul li muy wax te loolu kat bu ngeen di wax ñu dem ci alxuraan xataa yaalamu ma taquluun wax dëgg yàlla wax ju leer la kon tàbbal passé mi nekkut sabab boo xam ne yatarattabu alayhi al-hukm rabi'an wax ji ngeen wax naan saxaabi nañu wax naan ida shariba sakira wa ida sakira hada xabar bi lam yasih albatta mustawir Muhammad ibn Hazm nee na xabar la boo xam ne dañ koo fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdurrahman ak Ali ibn Abi Talib Abdurrahman ibn Awf ñooñu yàlla setal leen ci ñuy wax lool ndax lan nag munaqada sax dafay am luy wane ne maanaam dafa yàqu mooy iqamatul xaddi ala man hada yéen da ngeen a bëgg a jël ak gëtën ngeen tabax ko ci kaw ngeen teg ko ci kaw koo xam ne day bebantu te kuy bebantu xam nañ ci sharia al islamiyya na am passé maanaam kenn du ko gëtën kon loolu ci la ñuy sukkandiku ba ne kon dalil bu njëkk bi mooy bi nga xam ne moo gën a wóor ci ne ndekete ku fase soxna te mandi buñ la ko laajatee neel maanaa passé ma tàbbikut jën nañ foofu ñetteelu passé bi mooy passé kuy bebantu kuy caaxaan koo xam ne fii dane soxna si booy wax rek ma lay fase ñi kaf ci noonu rek mu ne ko fase naa la Shafii imam Shafii Abu Hanifa nee nañ passé ma tabbi na ni nga xam ne kiy bebbantu itam bu toogee bàyyi bi ne ko sa doom ci xanaa doom ko may mu ne ko boo ko bëggee fii mu ne maanaam bu lislaam doon dox faw mu dem fanaani këram yonente bee ko wax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne salaasun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd ñett ngi nii ñoo xam ne seenu jidd mooy seenu loo xam nañ ko wax te dëggu ca jidd lañ koy jàppe waaye lu ñuy bebbantu itam jidd lañ koy jàppe ñu ne ñum doon mu ne nikaax ay koo xam ne da ngaa wax ne maanaam may naa la sax doom ji te doon kaf jeex na koo xam ne da nga ne fase naa la te doon kaf jeex na koo xam ne da ngaa wax a rajaa fayle te doon kaf jeex na loolu xadis la boo xam ne fii bu wér la xadis la boo xam ne fii xasanahu al albani ñeneen ñi ci def ne pasem haadil tabbiwut ñooñu bokk na ci imam Malik mii ñu nekk ci ngiram mi ak Ahmad ñooñu nag wax dëgg yàlla am nañ ay maaxib yoo xam ne borom xam-xam yi jàppe dañ leen ko ci wax jooju ñu wax awalan bu njëkk ba mooy inna lafz al haazili xatta wa in kaana sarixan fa innahu yaftaqiru ila niya kii di bebbant lii mu wax nii doonte baat bu leer la ci ne may naa la saa doom ji wala baat bu leer la ci fase naa la dafa aajowoo yéene ñi ngi tegtaloo ci wa in azamu talaqa fa inna allaha samiun alim wa in azamu al azmu dogu al azmu dogu al qasdu te xam nga ne haazil bi la azma lahu wala qasd amu ci dogu jublu ko itam day kaf rek borom ne wa in azamu talaq ñooñu loolu lañu wax tegtaloo ci itam innama al amalu binniyat ñu ne ab talaq amal jëf la joo xam ne dafa talaq jëf la mbokk yi talaq jëf la pase jëf la lu tax mu nekk jëf làmmiñ a koy tudd li annahu amalul lisaan làmmiñ lu wax lislaam jëf la koy tudde maanaam
kon na comme que jëf la day daa dugg ci innamal a'malu binniyat te alhaazil la niyata lahu kon pasem du tabbi waaye boroom xam-xam bii ma tiim di ay waxam muy boroom ahkaam boroom alwaadix fi ahkaami talaaq nee na li nekk dëgg mooy fariq bu njëkk bi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi wax ne salaasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd xadis bi waadixu dilala fi iqaaci tilka talqa min alhaazil wa huwa nassun fi mawdici alxilaaf yajibu almasiru ilay maanaam xilaaf daa am hadis bi ñëw su fekkoon ne hadis bi dafay nekkul xilaaf am ñu man di wax ne kon yéen ñëpp am ngeen dalil waaye xilaaf daa am hadis bi ñëw kon fa yajibu almasiru ilay kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu alquran digaloon fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul loolu moo fi am ñaareel bi itam kama anna alhaazila ata bi sababi alladi yatarattabu alayhi alxukm fa huwa ata bi sababi qaasidan wa lam yurid alxukm maanaa ki bebbantu sabab bi nga xam ne ci la atte bi di tegu sabab boobu indi na ko sabab boobu indi na ko te bi mu koy indi itam maanaa fa huwa ata bi sababi qaasidan xanaa kay daa jubluwut atte bi nga xam ne si moom moo ci tabax loolu la jubluwut waaye moom baat bi indi na ko qaasidan ndegam indi na baat bi qaasidan nag dañ naan ko atte bi moom daa nekkut ci loxo kama mënoo wax ne jublu naa ko ba noppi atte bi nga ne maanaa atte bi soo yoon nekku ci atte bi yàlla comme que atte bi maanaa laysa ilayhi moo tax ibnu qayyim wax ne inna al mukallafa ida hazala bi talaaqi aw nikaaxi aw rajaa lazimahu ma hazala bihi mukallafum jëmm daal fu mu fi dee kaf di caaxaan ci pase wala nikaax wala rajaa pase ma day daal di tabbi kon loolu mooy wane ne kalaamul haazil mu'tabar donte nag kenn du i'tibaar kalaamu naa'im wa naasi waxi kuy nelaw wala ku fàtte wala ku xel ma dem teqale seen diggante itam mooy haazil bi kii bebbantu dafa jublu baat bi waaye dafa jubluwut atte ba moom baat bi moom moo ko jublu waaye atte ba la jubluwut te atte bi nag daa nekk ci loxo moo tax mukallaf moom asbaab yi dong la moom amma asbaab yi boo ko indee ba noppi la cay topp loola yàllaa ko war a indi muy atte bi te suñu borom indi na atte bi fii amma wax ji ngeen wax ne baat bii dafa aajowoo yéene jawaab bi mooy anna hada fi gayri lafzi sarih lu aajo yéene mooy loo xam ne daa leerut loolu lañ naan nañ indi yéene comme kinaayaat yi nga xam ne da ngeen ko jàng ci buntu talaaq loo xam ne te kinaaya la loola moo aajowoo yéene mii waaye lii ci boppam dafa nekk baat bu leer nañ ñi boo xam ne aajowoo yéene amma tegtaloo gi ngeen tegtaloo ci wa in azamu talaaq aay bi mi nga wàccoon ci al muuli koo xam ne dafa ila ak soxnaam kon laa yasixu al istidlaalu biha huna moo tax ibnu mundir mi nga xam ne day topp boroom xam-xam yi masala yi nga xam ne ci masa ijma dafa wax ne ajmaa kullu man ahfazu anhu min ahli al ilmi anna hazla al talaaqi wa jidduhu sawa mboolem ñi ma masa toxale dogu nañ ci ne bebbantu ku fase aku jiddam moom la ñu yemale ngir xadis bii nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax bu ñeenteel bi defe naa ci la ñuy taxaw mooy pasem ku mer algadbaan alladi laa yatasawaru maa yaqul dafa mer ba nga xam ne li muy wax xamut lu mu doon kooku am pasem du tàbbi ndaxte iraadaam dañ koo jël li koy tegtal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi wax ne laa talaaqa wala itaaqa fi iglaq am nañu firee iglaq boobu mooy algadab comme ni ko imam ahmad waxee gadab nag ñetti xaaj la moom mer am na mer moo xam ne day yóbbu am xel borom du yëgati li muy wax kooku am pasem du tàbbi mukk ci àddina loolu benn xilaaf amu ci borom xam yëpp dëppoo nañ ci beneen bi ci des mooy mer moo xam ne ci commencement bi mënoon nga koo téye fii mabaadihi bi xaytu laa yamna'u saahibu min tasarruf maanaam yow yaa ngi mer ci mabaadi yi tàmbalikaayu mer yi ci nga yaa ngi continuer ci loo xam ne xam nga ne boo ko continuer da nga dem ba mer mi ëpp la doole nga xam ne ci commencement bi yaa ngi doon xam li ngay wax li nga wax itam jublu gi boo ko jubloo xam nga ko kooku itam kasaalika am pasem day tàbbi moom keneen ka ci des mooy ki nga xam ne mer mi tar na ci moom lool waaye xel mi demut waaye nag mer mi tar gim tar tax na xamut ba xam yéene na bi muy wax pasem mi wala xamut ba xam yéenewu ko ku mel noonu moom barab bi barabu nazar la ulama yi dañ cee wute te itam ñàkk a tàbbi pasem loolu mooy li nga xam ne moo gën a dëgër loolu mooy tafsir bi nga xam ne moo am ci wàllu mer loolu mooy tafsir bi nga xam ne moo am ci wàllu mer juróomeel ba dama tudd ay mbir ndekki ta fàtte ko mooy talaaqul xaafil wala saahi wala muxti fuqahaul ahnaaf yi nee nañ kooku dañuy jëflanteeg moom ci qada bu dee dafa ñëw ci tribunal bi ñuy atte dañ naan ko sam pase tàbbi na
waaye bu dee ci diyaana mooy digganteem ak boromam kooku dañ naan passé mi tàbbiwut soxnaam si dagan na ko maanaam digganteem ak boromam daal kenn du ko jàppe am passé soxnaam si du ko araam ni ki noonu itam donte dañoo jëflante moom ci xabaa ndaxte li tax ñu jëfandikoo moom ci xabaa mooy xaadi bi ci boppam kii atte ci lislaam moom mënta xam li nga xam ne moom moo nekk ci sa biir moom li nga xam ne moo nekk ci biti rek ci loolu lay atte maanaam kon ponk bu njëkk bi tudd naa ko muy jëkkër ji nga xam ne mooy fase wax naa ci lu bëree bëri ponk ñaareel bi su fekkee ne waxtu may na ko mooy soxna si ci boppam buñ tuddee ci ñetti ponk yooyu rek ba mu leer ci suñu bopp dañuy daal di ñëwaat ci aay bi nga xam ne moo ñu tax a jóg ponk ñaareel bi kon mooy fase mooy soxna si léegi soxna si ñu fase mooy kan ak kan mooy koo xam ne ku ko fase ma du tàbbi ak lan mooy talaaq qabla zawaaj mooy bu fekkee ne jigéen ji dafa nekkul barab boo xam ne ku ñu war a fase la mooy jigéen joo xam ne yow mi ko fase yoroo ak buumam kooku am paseem ba tey du tàbbi ci gàttal bépp jigéen boo xam ne ki ko fase nekkatul ci loxoom nekkatul ci ak buumam kooku maanaam bu ko fase waatee itam am paseem du tàbbi ñetteel ba mooy fase nit te fekk maanaam tëkk googu matal ñu ko wax daa wax ne jigéen ju ma takk rek fase naa ko ay imra'atin tazawwajtu fa hiya taaliq wala mu taxsis ko ne ida tazawwajtu falaana su ma takkee diw fase na kum ci ñaari xaala yooyu parce que du tàbbi maanaam ndax fii roowut ak barab bi nga xam ne fii mooy maxal bi ndaxte jigéen ji nekk gut sa soxna loolu li koy tegtal mooy yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa talaqtumuhunna yàlla waxut ne ida talaqtumul muminat summa nakaxtumuhunna bu ngeen fase jigéen ñi mën a door leen a takk waaye daa wax ne bu ngeen takkee jigéen ñi mën a door leen a fase moo tax ku mel noonu am passé tàbbiwut bokk na ci li koy tegtale mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi wax ne laa nadara limni aadama fi ma la yamlik wala itqalahu fi ma la yamlik wala talaqalahu fi ma la yamlik kuy nedër bul nedër ci loo xam ne moomoo ko benn jigéen ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu nar koo rey ci ak guddi mu yéeg ci giléem daal di wax ne yàlla maa ngi lay ñaan boo ma muccalee ci kaw giléem gi ba mucc ba dem mag Madina nedër naa rey ko te giléem kat moomu ko giléem gi bi mu ci yéegee dawa ba ak si biir Madina yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ca suba ga mu ne damaa bëgg a rey giléem gi mu nekk ngir lan mu ne ko damaa néseroon bi may war a ci giléem gi damaa waxoon yàlla su fekkee ne mucc naa ci kaw giléem gi ma rey ko yonente bi daal di koy ree lool ne ko xanaa xamoo ne maanaam bu fekkee ne da ngay néser ci loo moom kooku du sa giléem di giléem ak jàmbur kenn du ci néser mooy wane ne kon bu fekkee ne da ngaa néser ci loo moomut loolu fi néser du tàbbi waaye itam bu fekkee ne da ngaa fase loo xam ne moomoo ko itam kadaalika loolu du tàbbi moo tax koo xam ne da ngaa wax ne boobu bépp soxna bu ma takk rek fase naa ko wala diw sàng bu ma ko takkee fase naa ko loolu itam du tax maanaam mu tenk am passé ponkum ñetteel bi mooy lan mooy li nga xam ne boo ko waxee am passé tàbbi ji boobu lafzu sarixan wala kinaaya lafzu bi benn mu nekk sarix baatub sarix nag mooy talaaq nga jëfandikoo baatub talaaq wala lépp loo xam ne si dañ ko cee xare bu dee Shaafi'i moom baat yi nga xam ne moom sarixa la ci moom ajowul yéene ñett la muy baatub talaaq ak firaaq ak saraax yooyu alquran yi jëfandikoo maanaam bu dee lafzul kinaaya nag mooy loo xam ne dafa aajowoo yow mi ko wax ñu yéene loola ndax baat bi dafa leerut man damaa jàpp ne affaire passé nii buñ duggee ci sunu gox bi sunu làkk wi ñuy waxee nii buñ ko jàngee ci arab mën nañ ko bañ a xam niñ ko xam parce que dañaan la bu fekkee da nga wax soxna talaxtuka man bu ma ñëwee sama soxna passé naa la laa koy wax xanaa kon léegi dañoo bëgg a jël baat yi nga xam ne comme li Shaafi'i wax nga ne baatu tasrix nga jëfandikoo nga ne boyal naa la baatu talaax nga ne fase naa la moom ñetti baat yooyu nga xam ne moo ñëw ci alxuraan ci yuy tegtale fase moom ngay jëfandikoo ci biir madhabam waaye nga bàyyi xel ne ñooñu làkk wi ñuy wax seen làkk la muy làkku arab la su ñëwee ñun ci suñu làkk wi ci boppam ndax am na fi mu doon ay baat yu ñuy jëfandikoo ci wàllu fase yoo xam ne ba léegi borom xam yi war nañ ci def ay gëstu xool ba xam ñu laaj mag ñu yàgg ña naka jekk suñu gox yi baat yi nga xam ne mësuñu koo jëfandikoo lu dul ne xam nañ ne fasa lay tekki ñëpp dëppoo nañ ci ne fasa lay tekki yooyu mooy yan baat suñu xamee loola ba noppi ñu xam nag yeneen baat yi nga xam ne buñ ko waxee du yooya su ko defee mu nekk ay kinaayaat yoo xam ne dafa aajowoo ñu yéene loo borom loolu yi lu mat a gëstu la wa illa léeg-léeg nga dégg ko ne soxnaam maanaam ko la may gure yéyel loolu kinaaya la gën a jege ndax xam nga ne ab sëy buñ koy fase comme que suñu aada ji doon lislaam mu xamul sax sëy bu ñu may di joxe ay guro waaye moom xëy na aada la comme moom ma nga jël aada
tabax ci ay biram ne ko la may góor a yéyal waaye luy jubluwaayam ci loolu mooy boo fi gisatee koo xam ne mën na laa may góor a na ma la ko maye woon ba takk la kazalika defal noonu demal nga sëy wala li nga xam ne may naa la sa baat boobu am na ñu koy tudd léeg-léeg ci borom yi xam-xam di ko yan ci xama lan am na luñ koy ci luñ koy yéegal ala xabluka ala gharibik loolu dégg nañ ko ci ay mbokk yoo xam ne xëy na seen ijtihaad lañ def waaye wax dëgg yàlla man loolu anduma ci xabluk ala gharibik sa buum gi ma ngi ca sa joggare loolu arab da ko daan wax di ci juble maanaam mu nekk maanaa am passé léegi ñun ñu ne buñ ne ku la may naa la sa baat loolu lay doon loolu lay tollool kooku laajoon na bu baax ab gëstu ñu xam ba xam xabluka ala gharibik lu taxoon ñu di ko daa wax dëggantaan bala nga koo jël di ci yet suñu baatu olof bii di xañ ñu bëree bëri seen soxna ndax man damaa jàpp ne sama gis-gisu bopp ci laay wax mooy may naa la sa baat bi ngay mayee dañoo waxoon léegi ci ginnaaw ne baatu talaax ci boppam nekkul ci loxol jigéen ji waaye mi ngi nekk ci loxol góor gi ab talaaqu bi yadi ar rajul laa bi yadil mar'a kon baat bi moo leen boole woon baat bi yow yaa ko moom su fekkee ne dangaa xëy ne ko léegi may naa la sa baat yaa ngi koy moom loo xam ne yaa ko moom yow kooka su ma ko doon yen man maa ngi koy yem ci li ñuy wax tamliik wala ma koy yem ci li ñuy wax taxiir foofu la ma gën a jege ci buntu boobu yi nga xam ne lañ koy yan loolu nag sama taawil bopp la ak sama gis-gis bopp dooguma ci mukk ci àddina waaye baati olof yi moom dafa aaja moom ay teey yu metamat ci lu dul lool rek danañ xañ ñu bëree bëri seen soxna kon ñu ñëwaat ci aaya bi ci wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru ci la ñuy taxaw sax daanaka ci salaasata quru in jooji dégg nga ñi nga xam ne dañ leen a fase settee naa ci njëlbeen gi boo digloo settee naa ci ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da leen a tudd ci aaya bi te ñoom duñu jàpp idda ci salaasata quru yooyu lan mooy idda ci boppam sax idda mooy al ayaamu allati tatarabbasu fiha al mar'atu al mufaariqatu li zawjiha fala tatazawaju fiha wala tataarradu li zawaj fan yi nga xam ne jigéen day toog di ko xaar jigéen ji teqale ko ak borom këram du ca sëy te du ca gaarlu borom kër idda luñ xamoon la ci jaahiliya dawuñu ko bàyyi mukk ci àddina ba lislaam ñëwee nag la koo saxal ndax ay masaalix da cee nekk atteb idda mooy waajibatun la ci képp koo xam ne dañ laa fase dalil ba mooy aaya bi ñu nekk moo xam ne dañ laa fase moo xam sa jëkkër daa faatu wala dañoo firi sëy ba wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru dalil la ci ne waajib la waaye itam walladina yutawaffawna minkum wa yadruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashran dalil la ci ne waajib la ak itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal gi mu digal soxna ko ñu wax Saabit ibn Qays ni mu ñëwee ci aaya bi insha allahu taala nekkoon na iddawu ci benn xayda muy benn bërëg loolu itam dalil la ca maanaam bu ko defee lan moo nekk ci xikma bi idda lan mooy xikma bi lan mooy njëriñul idda xanaa mooy jox jëkkër ji occasion ci bu fekkee ne daa bëgg a fayle ji soxnaam soosu mu mën koo fayle ci du am benn coono du joxewaatu kenn kenn du ko fasaad itam loolu mooy bu fekkee ne mooy fekkee ne parce que dafa nekk raj'i kon may nañ jëkkër ji occasion ci bu fekkee ne dafa bëgg a jëlaat mu jël ñaareel bi itam mooy am na lu ci nekk loo xam lu am njëriñ la mooy fexe ba jigéen ji jamono bi muy toog dana ci xam ba xam moom ab ëmbañ ci moom wala nekkul ci moom ci diggante boobu bu fekkee ne ëmb na duñ ko askanale ndax buñ ko bàyyi woon ñu fase ko rek mu daal dem sëywaat feneen mën naa am mu askanale doom ko moomut te loolu mi ngi am nay laaj yoo xam ne te léeg-léeg nga dégg ko ci loolu lay doom da ngay dégg ko naan la damaa takk dañ maa may soxna fan yi ci ginnaaw rek am na ko mbokk ma ko doon laaj fële dañ maa may soxna ma dem ba ci biir ñu ñetti weer lañ dem ndekete daa ëmboon waaw bañ demee ci hôpital ba ñu ne maanaam amu baa ngi woon ci juróom-ñaari weer defe naa ka doon laaj loolu la waxoon loolu moo tax lislaam ne bañ ko fase daa waroon a toog jàpp idda ba xam amu bi dana leer ci biir wala du leer ñu bëree bëri nag ci ñi nga xam ne noonu ne lislaam lañ maa ngi dégg penn mbaw benn bis muy wax naan waaw lislaam moom baraatu rahim la wax ne mooy illa bi tax ñuy jàpp idda dama koy tudd penn mbaw laa wax mu ne moo tax daal ne waaw léegi xool leen wàllu technologie fi mu àgg léegi jigéen ji au lieu que muy tardeel boppam na ñëw ci médecin bi mu xool ko su xoolee gis ne ëmbut mu ne ko demal jërutul muy xaar salaasatu quru yooyu waaye ana kan moo ko wax ne ko lislaam ci boppam baraatu rahim rek moo tax muy xaarloo jigéen
mbokk ma fa teewoon sax ku am solo la nee na ko da ngeen a bokk ci ñuy jaawale kutubul mustashriqoon yi ku ciy jëlee maanaam da ngay juum lu bëree bëri bokk na ci sabab bi ma tudd leneen ci lu bokkut ak loolu mooy ndaw si ci boppam bu fekkoon ne buñ ne passé ma am na rek mu dem sëyiwaat feneen mën naa am bu fekkee ne rëccoo ko waraloon te borom kër gi bëgg a fay la jiwaat du ko man l'islam ne ko toogal ñaareel bi itam bu fekkee ne ku faatu la mu mën a mu yëgaale tuuti aw mettit ci ki nga xam ne moom la faatule toog ab diir seet leen jigéen ji nga xam ne daa faatule borom kër ca saasa ci bis ba rek am ko ñëw takk ko maanaam moom ma nga nekk ca kaw étage fan yooyu yëpp maanaam waa kër ga nekk ci ay mettit moom muy sëy ci ab sëyam mu asaat nekkut foofu ñaareel ba itam dafay wane ne affaire sëy ci boppam lu rëy la day wane itam sharaf la am moom tedd nga moom jëmi sëy ci boppam ndax matewut ci lu dul boole aw góor ak jigéen waaye itam balaa mën a jeex itam du jeex rek léeb luppi fa waaye dañ faa war a toog ab diir buy wane ne lii ñu nekkoon kat lu rëy la loo xam ne fii maanaam war nañ ko bàyyi xel ba ca topp mooy suñu borom subhanahu wa taala li mu wax ne la'alla allah yuhdisu ba'da dhalika amra su fekkoon ne dañ ko fase rek mu dem ñibbi bàyyiwuñ ko ci kër gi mu toog bu fekkee ne mer a taxoon wala luñ ko doon sant léegi ma ngi koy def yàlla waxoon na ne mën naa am mu sasaat meneen mbir kon du caagi ne mooy laab lu rahim bi rek loolu ku déggul lislaam rek moo koy wax ñeenteel ba mooy lan fasem koo xam ne si dañ koo fase te muy jàpp idda kooku tudd naa ko defe naa bi ma nekkee ci aay bi kooku ñetti laab moom lay buñ fasee jigéen ci ak laab goo xam ne laab googee borom kër bi sëyu ci ak moom mu mbërëgaat laabaat mbërëgaat laabaat iddaam jeex na ci bu fekkee ne dañoo wax ne alquru ci boppam li muy tekk mooy alxaydu mbërëg su fekkee ne dañoo wax ne liñ jublu ci alquru mooy atuhru laab kon ma ngay jeexe ca bu duggee ci mbërëgum ñetteel ma ca lay jeexe te loolu danañ ci ñëwaat lan xilaaf bu mag a mag moo am ci diggante baatu salaasul quru in jooju ak pasem koo xam ne si lu gis mbërëg kooku waxoon nañ ne salaasul asur lay doon pasem koo xam ne si dafa ëmb wax nañ ko waaye itam kooku borom këram faatu wax nañ ko ay day koo xam ne si tam mustahaada la ay kooku mën nañ koo xamaale ay day koo xam ne mustahaada la dafa am deret yi li ñuy wax deret yi jorngeel deret ju teqli koog moom mukk su fekkee ne day deret su fekkee ne deretam jooju da ràññeeku na maanaa bu fekkee ne dereti mbërëg mi dana ko mën a xàmmee ak dereti istihaada ji wala mu am aada joo xam ne dana ko ci mën a xàmmee kon su boobaa ay aqra mooy ay laab lay xaar wala ay mbërëg lay xaar su fekkee ne deret ji dafa ràññeekuwul nag nga xam ne wala sax amut aada bu mu xam kon ñetti weer day mel ne ay fa lañ koy jox ab àtte wala iday koo xam ne borom këram daa faatu kooku itam maanaam na xaar ñeenti at bis ba nga xam ne moom la mujjee xam moom dara noppee mu idda wa iddatu wafaat muy arbaat ashrin wa ashra su ko defee leneen li nga xam ne danaa ko ci dugal te mu am solo lool ndax léeg-léeg ngeen dégg ko mooy koo xam ne dañ laa pasem payle far yàlla def ci biir bi nga nekkee ci biir idda ji sa borom kër faatu kooku da ngay daal di tuxoo ci idday talaax jooju nga nekkoon dem ci iddatul wafaat ñeenti weer ak fukki fan ndax ki nga xam ne dañ koo fase pasem raj'iya dafa yor atteb soxna moo tax day déplacé wu foofu dem ci maanaa ñeenti weer ak fukki fan wuuteeg baa in ki ñu fase pasem mu dog kooku moom du déplacé wu waaye na continuer ci li nga xam ne ci la nekkoon ndax raj'iya waarisa la day doon te baa in bi laa irsa laha meneen bi nga xam ne moo ci topp mooy lan lañ jublu ci aqra gi suñu borom wax ne salaasatu quru'in na ko xaar moom jigéen ci nga xam ne si dañ koo fase xam ngeen ne baatu quru ci bopp ci luxal arabiya dafa bokk ci baat yi al kalimatul mushtaraka baat yi nga xam ne day yor ñaari maanaa al quru dana ñëw yor maanaam mbërëg dana ñëw yor maanaam laab moo tax xilaaf gu mag am ci fii borom xam-xam yi nag ban lañ si jublu ndax laab lañ si jublu wala jubluñ ci laab benn bu ci ne la tax xilaaf ga am ci mooy am na lu cee tabax wax bu njëkk bi mooy mazhabu Malik ak Shafi'i ñoom nee nañ salaasatu quru'in gi yàlla wax lim si jublu mooy ay laab la si jublu loolu jëlee nañ ko ci Ibnu Umar jëlee ko ci Aïcha ak Zayd ibnu Sabit benn wax lay ci tam ci wax imam Ahmad rahimahullah waxu ñaareel mooy madhabu Abi Hanifa ak Ahmad ci beneen riwaaya Ahmad ibn Hanbal ci beneen riwaaya nee na ñu jublu ci ay aqra mooy alxaydu mbërëg loolu net leen ko ci Umar ak Ibnu Mas'ud dégg nga ak Abu Darda kenn ku ne danaa la jox say adilla mu leer ak foo ko teg ñu njëkk mooy Malik ak Shafi'i ñoom nee nañ mooy ay laab ñu ne leen fu ngeen ko tegtaloo mu ne baatub salaasa bee ñu ko won alfiya lu mu wax alfiya yéen ñi ma ko alfiya lu mu wax salaasatun bittaa'i qul lil ashara
fi addi ma ahaaduhu mudakkara su fekkee ne da ngay lim te tàmbalee ñett jëm fukk la ngay lim bu dee góor neel salaasatu la ngay lim bu dee jigéen neel salaasu comme sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin lan moo tax mu ne sab'a parce que layaal mufrad ma laylatun la comme que daa am taa kenn du def ci sab'a ji taa wa samaniyata ayaamin mufrad ma lu mu doon yawmun comme que dafa amut taa sab'a ji dañ ci def taa wala samaniya dañ ci def taa loolu nag moo nu xamal ne kon liñ fi nattale mooy tuhuru ndax tuhuru mooy muzakkar waaye du xaydatu de ndax xaydatu dafa am taa su fekkoon ne xaydatu lañ fi nattale kon salaasu quru'in la ñuy wax wax gi ñu wax salaasatu moo nu xamal ne kon tuhuru la ndax su tuhuru dong lañ fiy góoral kon seen benn dalil la ngi ne ci loolu ñaareel bi itam jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne hal tadruuna al aqra daan ne al aqraau al athar kon Shafii wala Aïcha bu waxee loolu day wane ne dégg na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feneen bi suñu borom dane fa talliquhunna li iddatihinna te xam nañ ne maanaam bi mooy fa talliquhunna fii waxti iddatihinna ni ngeen leen fase ñoom jigéen ñi ci waxtu wi ñuy jàpp idda te xam nañ ne nag fase ci waxtu woo xam ne nit ki daa yor mbërëg dañ koo tere fase jigéen ci waxtu wi yore mbërëg dañ koo tere loola moo ñu wan ne kon ndekete ci waxtu laab waajal ca lañ koy fase te mooy kon baatu quru li muy tekki mooy ab xaar loolu yi mooy seeni lay ñoom ñu mujj ñi muy madhabu abi xanifa ak ahmad nee nañ idda nañ xool lan moo tax l'islam def ko idda dañ koo yoonal ñoom tax tudduñu maanaa yi tax ñu yoonal ko yëpp waaye bokk na ca ñu xool ba xam jigéen ji ëmb na wala ëmbut te xam nañ ne lii tegtale ne jigéen ji ëmb na wala ëmbut dug laab waaye mooy mbërëg dëgg la jigéen saa bu mbërëgee ñu xam ne ëmbut soo xamee ne dafa continuer nii rek mbërëg mi ñëwul ñu ne kon de daa ëmb kon suñu borom subhanahu wa taala gannaaw idda da koo teg ngir baraatu rahim la koy wane mooy xayda mooy mbërëg waaye du tuhur kon moo nu xamal ne salaatul quru'in mooy ñetti mbërëg ngir ñu xam ba xam jigéen ji ëmb na wala ëmbut faaw ñetti mbërëg lañ ci lañ koy mën a xamee mbërëg yi ci lañ koy xamee waaye duñ ko xamee ci laab yi moo tax imam ahmad daan wax ne man day bu njëkk dama daan wax naan alquru mooy athar waaye bis naka tey maa ngi naan alquru mooy xayd ci zaadul masir fi ilmi tafsir ci ibnu jawzi bokk na ci lañ tegtaloo mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu waxoon abi xubaysh ne ko da'i salata ayyaama aqra'ik bàyyil julli ci fan yi nga xam ne ci ngay gis mbërëg ayyaama aqra'ika baatu aqra la bi jëfandikoo mooy ayyaama xaydatika ndax julli dafa araam ci jamono bi nit ki mbërëg beneen ba ca des mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa tuuta'u xaamilun xatta tada wala xaailun xatta tustabra bi xayda ku ëmb kenn du ko sëyeeg moom lu dul ne daa am doom ki nga xam ne itam dafa ëmb boo ko bëggee laablu ci am mbërëg ci nga koy xamee kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne ñu laablu ci mbërëg te borom xam yi dëppoo nañ ci ne su fekkoon ne dañoo bëgg a laablu ab jaam ci mbërëg lay doon niki noonu day itam ci mbërëg lay doon ndax algarat mooy baraatu rahim ci mbërëg lañ ko mën a xamee beneen ba ca des mooy yonente bi mooy alquran ci boppam dafa jël ay weer taxawal ko palaasu mbërëg ndax mboolem jigéen ñi mbërëgut daa wax ne nañ xaari weer ka ca doon xaar ñetti weer la ko wax nga xaar ko mu mel ne kon mbërëg weer yi la jël taxaw ko taxawaayu ay mbërëg moo tax wallaa'i ya'isna min al-mahiid min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasata ashhur kon weer yi yàlla jël taxawal ko palaasu ay mbërëg moo nu xamal ne kon salaasul quru'in ay mbërëg lañ ci jublu loolu yi bokk na ci gën a dëgër ci addilatul ahnaf abu xanifa su ko defee buñ bëggee lëngal ñaari mazhab yooyu ban moo ci gën a dëgër dañ naan mazhabu ñaareel bi ci gën a dëgër mazhabu ñaareel bi moo gën a dëgër moom la ibnu qayim al jawzi wala ibnu qayim borom zadul maat ak borom zadul maat ak téere yu bëree bëri loolu la dëgër même loolu la dëgër ci zadul maat loolu fa dëgëral nee na baatu quru ci boppam mësuñu koo jëfandikoo ci sharia lu dul ci baatu xaydu lañ koy jëfandikoo ñëwut ci benn barab boo xam ne dañ ko fee mës a jëfandikoo ci sharia muy tegtale tuhuru kon nag di ko yan ci loo xam ne moom lañ xam ci sharia moo gën a yell lañu di ko yan ci loo xam ne xamuñu ko sharia ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na koo xam ne dafa yoroon dereti jorongeel mu ne ko da'i salata ayyaama aqra'ik te yonent bi moo ñëw di jottalil yàlla di wax ci làkku aw nitam kon bu ab baat nekkee mushtarak di teg tele ñaari maanaa mu yan ko ca benn maanaa ba kon ñun ñëpp foofu lañ ko war a yan kon
foofu lañ ko war a yan. ñaareel ba itam la koy tegtale mooy wala yaxillu lahunna ay yaktumna maa xalaqa allahu fi arxamihinna. te xam nañ ne mufassiroon yëpp dëppoo nañ ci ne wax gi yàlla wax ne dëgganul ci jigéen ñi ñuy nëbb li yàlla bind ci seen rahim yooyu ñëpp dëppoo nañ ci ne mooy alxaydu wala xamlu, mbërëg wala ëmb ba. loolu yi mooy li nga xam ne si maanaam moom la ci mufassiroon yëpp dëppoo, mooy mbërëg ma wala ëmb ba bu mu ko nëbb moom jigéen ji. ak wax gi wax ne wallaa'i ya'isna min al mahid, nga xam ne dafa mel ne weer wu ne da koo teg ci place su xayda, nga xam ne léegi atte bi yàlla bi da koo aj ci ñàkk mbërëg waaye aju ko ci ñàkk a laab. ci ñàkk mbërëg bu fekk wallaahi ya'isna min al mahid la wax ñi mbërëgut lan lu ñuy def, waaye waxut ne ñi laabut lu ñuy def, ñi laab lu ñuy def waxu. kon moo tax boroom xam-xam yi mel ne dañoo lëngal wax bi nga xam ne mooy wax bu mujj bi. kon wala yaxillu dëgganut la wun na ñeen leen ñoom jigéen ñi ay yaktum na ñuy nëbb maa xalaqa allahu li yàlla bind fi arxaamihinna ci seeni meen. mooy jigéen ji buñ ko fasee su fekkee ne day gis mbërëg na ko leeral. su fekkee na rooseeloo nit mbayum jàmbur lay rooseeloo nit, mooy ñëw na ci jëkkër ju bees xam na ne moom mbërëgam jeexagut wala sax jamono yi nga xam ne fii moom la waroon a laat wala ñu waroon a toog idda jeexagut mu ñëw maanaa nëbbu gum nëbbu benn xayba bi ci boppam, wala bu fekkee ne dafa yëg ne dafa ëmb da ko waroon a leeral, ndax ko ëmb ñaa awalan di ko takk lu dul ne dafa imbi ñaag jëm ko ñàkk leeral day tax mu askanal nit koo xam ne te du doomam, wala kooka di jëmbat loo xam ne fii maanaa wala muy roose loo xam ne fii du loo xam ne moo ko jëmbatoon, comme ni ko ulama yi di faral di waxee lu bëree bëri. su ko defee bokk na ci li ñuy wax mooy ki nga xam ne dafay jàpp iddaam mi ngi jeexe ci mbërëgum ñetteel ma, su fekkee ne dañoo firee salaasatu quru'in mooy ay laab ci mbërëgum ñetteel ma bu ci duggee rek mbërëgum ñetteel bu ci duggee rek iddaam jeex na bu ci duggee rek bu fekkee nañ ko firee ay laab. su ko defee nag diggante boobu borom xam-xam yi nee nañ mi ngi doon fanweeri bis ak ñaari gendeeku, loolu lay doon mooy salaasatu quru'in bu ñu ko firee ñetti laab. niki noonu su fekkee ne waxu ñaareel bi mooy ay mbërëg lañ ko firee, kon idda ja balaa mën a jeex day jeexal mbërëgum ñetteel ma day jeex takk mu soog a laab. loolu moo juddoo ci xilaaf bi. su ko defee ñooña dañuy wax ne diir ba mooy lan fanweeri bis ak ñett akub gendee ko, loolu mooy juddoo ci salaatul quru'in xilaaf gi nga xam ne moo ci nekk. wax naa le wala yaxillu lahunna ay yaktumna maa xalaqa allahu fi arxamihinna ni ko ibnu kasir firee mooy ëmb ba wala mbërëg ma. ibnu abbas loolu la wax, ibnu abdul bar ibnu omar loolu la wax. in kunna ndegam nekk nañ yu'minna di gëm billahi wal yawmil axir, ndegam jigéen ñi gëm nañ yàlla gëm bis bu mujj ba, bu fekkee ne dañoo ëmb nañ ko leeral, su fekkee ne dañoo nekk ci mbërëg moo xam ne jeexagut nañ ko leeral. l'islam ku sawi mbir la, mooy jigéen ji mën naa jekki-jekki rek bëgg góor gi bañ koo fayale ji ba tax mu ne sama mbërëg jeex na, mu ne ko dama lay fayale ji mu ne ko waa ji daa jeex, tam moom xam na ne jeexut fi xaqiqa xam na ne jeexut, xam na ne fi mu toll nii waroon nañ koo mën a fayale, waaye ngir bëgg a faatal kële ba tax mu ne maanaam génn na ci mbërëg mi, wala bëgg a delluwaat te moom tax mu ne jeexalu ma te fekk yëg na ne moom jeexal na, wala bu dee ci mbir mu ëmb bi bëgg kii yëg na ne ëmb na te bëgg na muy baayam bëggut di ko askanale keneen, lu ci mën a xew itam na leeral rek ne dafa ëmb, na leeral daa ëmb. ñàkk gi muy ñàkk a leeral ne daa ëmb dafa am ay mbir yu bëree bëri yu ci tabax yoo xam ne fii l'islam bëggu ko, ndax day jaxase ay askan. kon ndegam ñoom jigéen ñi gëm nañ yàlla gëm bis bu mujj ba, lépp loo xam ne mi ngi ci seen arxam yooyu nañ ko leeral. moo tax ibnu kasir di wax ne wa dalla hada ala anna al marjia fi hada ilayhinna li annahu amrun la yu'lamu illa min jihatihinna. lii day wane ne delluwaay ci masala mi mooy jigéen ñi ci la ñuy dellu, ndax mbir na moo xam ne jigéen dong moo ko mën a xam, képp moo ko mën a xam, keneen mënu koo xam. kon yàlla jël mbir mi delloo ko ci ñoom, tëkku leen nag ngir bañ ñuy wax lu dul dëgg, mooy in kunna yu'minna billahi wal yawmil axir, tëkku leen ngir ñu bañ ñuy wax loo xam ne du dëgg. ab julit boo ko waxee ne ko ndegam gëm nga yàlla nga bis bu waxal lii dëgg, faaw dana wax lii dëgg maanaam.
wa buulatuhunna seeni boroom kër axaqu ñoo gën a am ak jaadu wala ak yell bi raddihinna ci delloo si leen fii dalika ci loolu in araadu ndegam namu nañ islaahan ak defar boroom kër bi nga xam ne daa fase soxnaam moo gën a am droit ci lan ci fay la ji ko feeg ndaw saa nga ci biir idda ja waaye nag ci sart mooy in araadu islaahan mafhumu ash-shart dañ koy jël foofu mooy lan su fekkee ne li tax mu di ko fay la ji mooy daa bëgg a defaraat seen diggante te lii nag bu ma ko dee wax mooy raj'iyaat yi jigéen ñi nga xam ne da nga leen a moo doon ñetti passé ñooñu laay wax waaye jigéen ñi nga xam ne da nga leen a passé moo xam ne passé baa in la waxuma la yaa ëpp droit ci dem di leen fay la ji loolu li ko waral mooy aay bi jamono bi muy wàcc dafa nekkoon jamono boo xam ne fii góor da daan am droit ci fay la soxnaam doonte da koo fase téeméeri yoon toxal nañ ci yu mel noonu ci jaahiliya di wax jigéen naan ko muy jàpp i da nga naan ko yow doo dem fenn waaw dama mu ne ko ngir lan mu ne ko xanaa dama lay bàyyi ba sa idée waaja jeex ma fay la waat ci noonu rek muy wéy di wéy rek moo tax in araadu islaahan kat laa wax su fekkee ne fay la gi ñuy fay la nii dañ cee jublu islaax defar seen diggante kon su boobaa ñoom ñoo ci gën a yàlla ndegam passé ma sax ndegam passé ma la dafa nekk passé moo xam ne passé ma raj'iya la muy passé mu ñu fay la walahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf walahunna ñeel na leen ñoom jigéen ñi mislu alladi lu mel ne lu toll ne li nga xam ne alayhinna moo leen war bil ma'ruf lu rëy ngi noonu mbokk yi lu toll ne li war jigéen ji ci kër gi mu def ko ci lu toll noonu am na ko ñu war ko koo jox kan moo koy jox xanaa boroom këram moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk jigéen ñi trop xutba bi mu mujj a def ci xajatul wadaa dafa wax ne ittaqullaha fi nisa ragal leen yàlla ci jigéen ñi fa innakum axastumuhunna bi amanatillah jigéen ñi bi ngeen leen di jël ci kóolu teg yàlla ci ngeen leen jël wastaxlaltum furujahunna bi kalimatillah li tax nga mën a sëy ak moom baat buñ tudd ca bañ koy maye muy baatu bi yàlla moo tax daan ne walakum alayhinna an la yutina alaykum wala furushukum ahadan takrahunahu yéen nag am ngeen droit jigéen ñi bu ñu indi benn góor boo xam ne bëggu leen ko ñu di ko toogal ci seenub lal loolu am ngeen ci droit yéen góor yi daa tey teg ne fa in faalna dalika fadribuhunna darban gayra mubarrih suñu defee loolu na ngeen leen duma waaye dóor yee ba mu tar comme niñ ko waxee woon ab socc fena mënta taral kenn dóoruñu kenn yat ku dóoru yat itam yaa génn lislaam rek walahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ne yéen a leen war a jox seen wërsëg waaye yéen a leen war a woddu bil ma'ruf kon loolu moo tax Abdullah ibn Abbas la de du Malik Abdullah ibn Abbas moo daan wax ne inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana lil mar'a li anna allaha ta'ala yaqul walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf man day dama bëgg di sañ sewu di sol lu jekk ñeel sama soxda comme ni may bëggee moom mu sol lu jekk ñeel ma ñu ne ko ngir lan ma ne yàlla ne walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf xam nga ñu bari ci góor ñi dañuy bëgg ñoom ñu defarul leen waaye ñoom duñ defarul kenn moom mën naa sol lu jekk te yow maanaa xam loo sol daal waaye am loo xam ne fii xam nga ko te nangoo woo sumi te amul munasaba waaw kama tuhibbu an tatazayyana al mar'atu laka yanbaghi an tatazayyana laha aydan loolu lu am solo la yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ci gën a joxe misaal ci loolu xam nga aada ci olof ni mu gisee ay soxna ak li ko lislaam gisee dañoo bokkut lislaam soxna da koo jàppe benn nawle boo xam ne fii maanaam sa digganteeg moom dara loo xam ne si lu fa war a nekk la ci diggante lu ñu war a defal nit ci loo xam ne njëkk la da koo gisut ki nga xam ne day góorgóorlu di dimbale soxnaam di ko dimbale sax dañ naan kooku dañ koo jënd wala dañ koo moom wala daa am nuñ ko def te demewut noonu lislaam moom lam digal ki nga xam ne moo yor soxna si mooy mu jàppe ko am nawle tey jëflante moom ci anam gu rafet googi kon walahunna mithlu alladhi alayna bil ma'ruf mu ne waaye loolu lépp nag ànd ak loolu walil rijali alayhinna daraja benn bokk dégg nga
wa lirrijali alayhinna daraja dégg nga fekkee ne ñun dara africain rek lañ leen appelé day dégg nga ëpp na loolu de wa lirrijali alayhinna daraja dégg nga wa lirrijali alayhinna daraja mooy jigéen ñi góor ñi la yàlla teg ci seen kaw ci wàllu daraja boobu suñu borom leeralaat na ko ci beneen barab mooy wa bima anfaqu min amwalihim parce que yéenay dundale yéenay dem ci bitti di sonn di indi jenn jigéen joo xam ne day riisoo góor ñi ci biir marché ba defut la ko war doomam yaa nga fee mu war leen yar kenn ku ne fañ la taxaw loo da nga fay taxaw gis ngeen aadama ba muy génn àjjana lu ko iblis wax nee na ko gannaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim dama koy jële fu sori ndax xëy na xamu fatashqa daal la fi la bëgg ak si fatashqa dégg nga wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azba wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min al jannati fatashqaya wala fatashqa fexe leen bu leen génn ajjana kon fatashqa da nga tos kere yow góor gi fatashqaya ngeen tos kere yéen ñaar déedéet ndax moom ci kër ga doo nga lay toog yow yaay dañ loolu la la borom xam-xam bu mag bu ñu wax Shinqiti di ko wax ci téere bi naan lii dong moo nu gën a xamal ne góor war a liggéey fatashqa lañ wax waxuñu fatashqaya buñ fa nekk ñoom ñaar ñëpp kenn daa bëgg ba ci tubaab yi nga xam ne dañuy woote naan maanaam égalité